بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ونصلي ونسلم على سيد الخلق سيدنا محمد بن عبد الله الهاشمي القريشي المكي إخوة الإيمان في كل مكان نحييكم بتحية الإسلام ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله mbokk jullit yi mbokk dëkkandoo yi xarit yi soppe yi am di jàmm yi seen mbokk seen wëlleer seen xarit Oustaz Mbaye moo leen di nuyu di leen ziyaara di leen masawu coono di leen balu àq di leen bal àq dellusiwaat ci seen émission bii di xam sa diine muy amee fii ci Jama TV ñu baaxu ko am guddi àjjuma bu jot muy commencé 21h donte ni sax am nañ tuuti tardement waaye ngeen jéggal nu ñoo ngi war a nag commencé 21h 0 minute waaye léeg-léeg yoon bee xaw a xat ak jafe-jafe yi ñu ngi koy bu baax di ko jéggulu di nuyu mbokk jullit yi ni jàkkaar loolu yëpp nag góor ak jigéen mag ak ndaw fu ci waaye mën a nekk rek di jiital ci nuyu ak ziyaara yi xalifa généraux yi nekk ci biir réew mi ak kilifa aada yi nga xam ne ñoom it ñoo ngi ci biir réew mi ak bitim réew fu waay nekk rek di safoo Jama TV ñoo ngi lay jox sunu nuyoo xol bu ginnaaw bu loolu passé ñu dellusiwaat rek parce que ñu leen joxoon dig daje ajuma bi passé ci faratay julli ak sunuy julli ñoo ngi ko ànd nag sunu imam sunu sëriñ Mouhamadul Moustapha Ndaw ca waagu ñaay damay faral di wax ni duma leen ko présenté miin ngeen ko parce que yéen a koy laaj saa su ne heure bu émission bi jeexee yéenay laaj fu mu dëkk ak nangam ak nangam di wax ci moom lu bëree bëri mi ngi noonu tey moo leen diggan julli farataya ak sunne ya ak ya ci des ñu ànd kook suñu mbokk moom it sëriñ Atou Fall moom it mu dikk dinu jàppale moom it di dox ci xam-xam di ci yëngu di ku baax bu ko defee xam naa ni damay koy nuyu rek ziyaare ko jox ko moom it mu daal di nuyu jullit yi mu jàkkaar lool daal di présenté wu sëñ Atou ñoo ngi lay nuyu di la wax bisimilah ci sa biir kër di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakatuh. bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaam ala mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wala xawla wala quwwata illa billahi alil azim. ginnaaw bu ñu sant yàlla bu baax di julli si yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam di gërëm waajur yi si àdduna bi yëpp di si boole wàllu sunay waajur di ñaan bërëb bi yàlla na fi yàlla def barke. allahumma amiin yaa rabbal aalamiin. di gërëm bu baax Oustaz Mbaye ñu lay gërëm bu baax di gërëm tam sunu imam sunu sëriñ cheikhul kabir Mawlana Cheikh imam Mouhamadou Moustapha Ndaw ñaan yal na yàlla guddal fan bi ba ñu yàgg jëruñu sa xam-xam amiin alhamdulilah rabbil alamin macha allah imam macha allah nuyu bi am na solo lool tënk nga ko waaye ëmb na lu bëree bëri bu ko defee imam yow it ñoo ngi lay nuyu waa di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi leen di fay nuyoo di nuyu itam ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan dina wax asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. di ñaan yàlla mu yombal liñ bëgg a wax su ko yombalee yàlla na ko nangu te gërëm ko mu nekk luy diisal suñuy balance ci ay yiw ci àdduna ak ci àllaaxira yàlla mën na ko yàlla nañ ko yàlla defal lislaam moo ñu tax a tase yàlla nañ am ngërmandeem ñu ngi nuyu ñëpp duñ pare lu ma julli nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñam ne mooy buntu yàlla bu mag bi ndax allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sallim yonent boobu nga xam ne moo ñu indil mboolam xeetu yiw yi amul benn yiw boo xam ne desal na ko gannaaw yiw boo xam ne dafa ñëw pour texe ak yóbbu julliti aljanna jubaleen ak seen borom allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sallim. macha allah macha allah alhamdulilah rabbil alamin mbokk ñu ngi leen di nuyuwaat di leen ziaraat ci weeru safaru mag wit di weer woo xam ne weer la bari na yu ci daje bari na yu ci xew waaye tey moom ñoo ngi woon ci julleegi la ci aju parce que su ma juumul imam émission bi passé ne woon na ni bu julli baaxul dara du baax ci jàngaleem moom waxal na ni moom la sunu borom subhanahu wa taala di jëkk a xool mu ni boo dikkee nekku fi di xool woor nekku fi di xool ay asaka yooyu julli gi daal lay xool est-ce que daan nga ko julli ci laab est-ce que daan nga ko julli ci heure est-ce que daan nga ko julli comme ni ko sunu borom subhanahu wa taala joxe Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu di ko jullee noonu waaw ndax neewoon na ni yonent bi moo jàngale ni jullee leen comme ni ngeen ma gisee may jullee
waaw kon julli googu nit ki war na ko xam julli googu nag am na lu ci aju am na ay farata am na ay sunna te nit ki war na xàmmee farata wala na xàmmee sunna parce que julli léeg-léeg njuumte da cay nekk ndax doomu aadama baatu naas mooy insaan mooy fàttekat nit ki jikkoy doomu aadama mën na ko jàpp mu fàtte parce que doomu aadama dafa matadi léegi nag ci ni ñu wax même ki fàtte julli gi am na nu su koy réparé mais bu fekkente ne xàmmee woo farata yi ak sunna yi ràññetlu woo ko doo xamee naka nga ci réparé ndax réparé julli moo gën a foor ngay sosaat beneen julli waaw imaam nag tey mu indi la pour nga xàmmee farata ndax julli nag du yëpp la ñuy réparé am na ci façon boo xam ne kenn mënu ko réparé da nga koy indi moo tax tey mu ñëw pour leeralal nu farata yi teqalenteel na ko benn par benn yow mi ni seetaan nga jël sa bic bu joxee nga noté mais bala may ñëw ci imaam damay jëkk ñëw ci sëñ aatu ndax nit ki balay jullee dafay laab ndax mënoo ñëw julli te laaboo ndax ni julli amee farata am ay sunna noonu la njàpp amee ay farata am ay sunna ndax moom it ci biir njàppa léeg-léeg day juum ndax masalan man ngay jàpp fàtte sëlmu bi nga koy fàttaliku yaa ngi ci sa loxo ndijoor foofu am na lu la ci lax dari jàngale ndax da ngay continuer soo paree sëlmu wala naka lañ koy réparer ak bu fekkente ne woon da nga fàtte ab sunna fàtte galaxndiku dem bay raxas sa loxo sa xel dem ci ndax da ngay dellu si wala da ngay dem yooyu yëpp lax dari yu indi na ko ba tax nag moom it bépp jaamu yàlla bu mu ci mën a doon rek war nga caa ràññat la farata ya ak sunna ya ak lan ca sib ak yan ca sopp ndax sunu borom ku baax la lu baax la bëgg ku sell la lu sell la bëgg bu ko defee suñu aatu moom li ma bëgg nga dimbalee ko jaam yi faratay njàpp boo nu mënee ne kat njàpp kat farata yi nangam nombre bii la toll mën na ko teqanteel benn par benn ne bi ci farata yi la ñoo xam ko ba fee imaam ñoo ngi ñëw ci faratay julli insha allah ba fee suñu aatu faratay njàpp daal lañ doon laaj pour ñu mën ko xàmmee alhamdulilahi rabbil alamin waaw oustaz comme ni nga ko waxee rek julli moom bala moo am il faut que laab am julli mënta am te laab amul parce que borom la dari sa andi ne képp ku julli te jàppuloo nga tey ko def nga lu ñaaw am ñu koy atte sa yéeféer waaw am ñu koy atte yéeféer kon jàpp kon ala kulli al kon foog mu am léegi jàpp nag dafa am ay farata am ay sunna am ay ngëneel farata mooy loo xamante ne si ko soo ko bàyyi rek day yàqu waaw maanaam soo ko bàyyi maanaam ko day yàqu loolu tubaab tuddee obligation am na ñu tuddee sunna moom tubaab am na ñu koy tuddee comme surrogatoire mooy comme julli naafila rek waaw waaw loolu nag bàyyi ko taxul moo yàqu waaye tam nga def ko moo gën def ko tam da lay dolli yow ndeysaan waaw mu am tam ay ngëneel te li tax sunna sax ñu war ko andi maa farata si boppam dafa war a ànd sunna parce que bu ñu xool farata maanaam bu ñu ko yéegalee mën nañu ko misaal ne farata mooy yàlla waaw sunna mooy yonte yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam dëgg la moom la tënk si laa ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam léegi ngëneel yi nag moom mooy que boo ñëwee si àdduna fii yoon yi nga xam ne te ne si que am nga yaakaar ni boo fa jàppee dinañu yóbbu si pay yàlla mais kon yooyu la am farata sunna ak ngëneel ndeysaan waaw kon farata mooy yàlla sunna mooy yonte bi sallallahu alayhi wa sallam ndeysaan ngëneel nag moom mooy turux yi maanaam suñu yoon yi am na yoon boo si jàpp rek dina la yóbbu wallaay ndeysaan waaw léegi jàpp dafa am juróom-ñaari farata waaw comme ni ko lax dari andee xam-xam nag dafa yaatu waaw xam-xam dafa yaatu xëy na am na ñoo xam ne que mën nañu ëppal loolu xëy na am na ñoo xam ne te mën nañu yeesal loolu noonu waaye nag l'islam moom yonte bi nee na wute borom xam-xam yi nee na yërmande la ndeysaan waaw léegi ni ko lax dari andee moom farata bi premier farata mooy yéene nit ki lépp loo mën des àdduna maanaam ko dafa war a ànd ak yéene muy julli dafa war a ànd ak yéene koor dafa war a ànd ak yéene asaka dafa war a ànd ak yéene aji màkk dafa war a ànd ak yéene même kii dem aji màkka su ne maa ngi dem màkka ajam wérul danaa maa ngi dem aji waaw waaye warul wax ne maa ngi dem màkk maa ngi dem màkk ndeysaan waaw man na leeral mbir bi dani maa ngi dem aji ji waaw wallaay fa la ñu ajee màkk parce que aji mooy farata bi mu aj waaw parce que nit ki mën naa dem màkk te du aji dëgg la wallaay ndeysaan macha allah yéene bi day yàqu wala maa ngi dem ziyaara yonte bi da nga naa maa ngi dem aji ziyaara yonte bi nag
ku aji boo ko defee itam am nga yiw parce que ñàkk goo ziar moom lu ñaaw la dem ba màggata ziaroo ko tam dafa ñaaw ndeysaan wallaay ndeysaan waaw moom mooy yéene yéene bi il faut mu ñëw jàpp yéen na si xol la am na ñoo xam ni pour ñu yéene ko seen xol dafa xaw a teel ñeneen ñi tant que tudd ñu ko seen làmmañ rek pour ñoom yéene wuñ am na ay nit ñu mel noonu d'accord wallaay ndeysaan am na nit ñoo xam tant que tudd ñu seen làmmañ ne ma lii laa bëgg a def pour ñoom yéene wuñu waaye da nga ko yéene si xol moom mooy premier farata njàpp mooy premier baaw ñaareel bi moom mooy nga raxas saxar kanam kanam gi nag boo koy raxas yaatuwaay bi yëpp la bii aussi karo bi yem fii wàcc fii aussi yëpp mais boo koy raxas nag bët yi fii bët yi xaw na am ay turu waaw yooyu yëpp na nga ko raxas dëgg la raxas fii yëpp allahu akbar kanam gi moom tam farata la beneen farata moom mooy nga raxas sa loxo fii ba si conc bi fii moom la tubaab tuddee kudd kudd d'accord ci poignée bi ba ci kudd bi waaw poignée shukran waaw ba si allahu kudd bi akbar ndeysaan te tàmm nañ sax même booy raxas loxo bi nii sax même boo mooy ne tam xalil baaraam yi tam ndeysaan tam nga xalil ko dëgg la waaw mais nag si kudd bi lay yem boobu tam farata la muy ñett ñeenteel bi moom mooy nga masaa bopp bi boo koy masaa mais nag ale bi moom mooy farat d'accord waaw mais nag boo koy masaa nag toujours na loxo bi génn ni moom mat ba mu mën a ëmb bopp bi yëpp d'accord ba pare nga masaa masha Allah ndeysaan ale bi nag moom mooy farat léegi ñu ngi si ñoo ngi si ñeent waaw mu ni beneen farata moom mooy nga raxas sa ñaari tànk yi ba si bëtu tànk bi waaw maanaam moom la loolu la tuddee booy xool am na comme cheville maanaam que fii cheville bi yem maanaam am na ñaari bët yu fa nekk waaw foofu noonu nga raxas maanaam nga raxas sa tànk bi waaw bu dee olof dujur la koy wax dojor waaw tey nii ndeysaan olof moom dujur ndeysaan sukra masha Allah mooy cinquième bi waaw mooy cinquième bi beneen moom mi moom mu waddal ko maanaam que nga ragg maanaam que nga ragg yaram bi booy jàpp nii parce que dégg naa ñu ni am na benn wàllu yàlla boo xam ne bu doon jàpp bu doon raxas loxo bi da ngay dégg bruit loxo bi ndeysaan waaw da ngay dégg bruit loxo waaw waaw da ngay dégg buy raxas nii da ngay dégg ndox mi ni muy defee bruit ndeysaan waaw maanaam que nag bul ñëw rek sotti ndox waaw doo sotti rek raay waaw il faut mu ànd ak bomb daal frotté waaw boo ko defee que affaire bi loxo bi yëpp mën a daj ndeysaan beneen moom mooy nga toftale amuñu itam nga gaaw waaw waaw nag li si tam moom mooy booy jàpp waroo parce que nit bu tàmbalee jàpp rek jàpp na liñ naan ku dul jàpp doo mën a jàpp yiw waaw ku bëgg a jàpp yiw da ngay nangoo jàpp wax olof ndeysaan waaw ku bëgg a jàpp yiw da ngay nangoo jàpp ndeysaan gaaw gi nag dañ si tàmm ne booy jàpp waroo wax parce que jaamu yàlla li si ëpp solo mooy que na nga ko def ci lu mu waree mais itam bu mu jël temps maanaam andil nag farata yi andil sunna waaye su jeexee rek jeex na parce que temps bi boo su dugalee temps bu si bokkul rek seetaan mën na see dugg dëgg la kon jàpp kon def si kon temps bi nga xam ne que moom la am nga def ko que mu jeex te bu si boole wax parce que jàpp di wax day wàññi yiwu jàpp bi dëgg la wallaay ndeysaan mais bu yaatoo nga boole si temps bu si bokkul seetaan mën na see laxas dëgg la seytaane mën na parce que seytaane moom kuy topp yàlla képp lay wër seytaane faalewul ko koy topp parce que kooku am na koo pare seytaane li ko intéressé moom mooy ki nga xam ne tey si kat day topp yàlla moo tax jàpp bi waroo see wax waroo see dugg si loo xam te ne si kat day gën a tànn sa njàpp léegi mu andi sunnay mu ni bokk na si nga raxas sa loxo ba ci poignée bi. waaw tikku jar lu sunna la. waaw moom la olof tuddee def naa tikku jar. tikku jar toujours boo koy raxas da nga xajil baaraam yi. waaw boobu sunna la. tegal foofu sa baaraam tuuti ñëw indil nga nu farata yi leer na. imaam di nga wax lan nga jàngat ci farata yi. waaw ndax su ma juumul moom nee na set la. waaw bi ci njëkk mooy yéene. na nga nu faram-fàccee nag yéene nga ni ci xol la. waaw ah imaam. ci xol waaw ndeysaan mu ni bi ci njëkk mooy anniyatu yéene. mu ne raxas sa kanam rawatina kanam bi mu wax nag man xaw na ma intéressé parce que ndax am na ci lu leeral bu mu ci dugal boo xam est-ce que nit ñi dina ko def muy diggante ba ci niit ñi mel ni man dañ naan nii rek wër nii rek xaw na kii daal ndeysaan masha Allah imam nga ni ñetteel bi mooy raxas say loxo kuma poignée bi ba ci concal yi ñeenteel bi su ma juumul nga ni mooy massa sa bopp
juróomeel bi nga ni raxas tànk yi. raxas say tànk ba si doj juróom-benn ba nga ni dafa war a bomb te loolu dëgg la muy nit dafa war a forote juróom-ñaareel bi mu ni dafa war a gaaw masha Allah yow Oustaz ni nga ko indee leer na am na solo lool imaam loo ci jàngat wala loo ci dolli rek ñu soog a continuer waaw incha allah noonu la ni mu ko jàngalee. jàngale bu leer la. wallaay amul luñ ciy dolli. juróom-ñaari farata yooyu. moo ñëw ci farata njàpp. waaw moo ñëw ci farata njàpp. nga xam ne dëppoo nag laay alquran. waaw li nga xam ne nag. waaw yonent bi moo ci dolli. moom moo la gën a xam. waaw mooy dalgu boobu mu wax. waaw ragg boobu ngay ragg. xam nga doo ko jàng ci laaya bi. déedéet waaw laaya bi ñu ci jàng ñeenti farata. isa boobu moo dugal yéene bi mu wax wax na dëgg isa qumtum ila salaati rek yéene dugg na toftale diggante farata yi loolu tam farata la wax dëgg ni mu ko indee noonu la loolu la ñëpp jàng di leen nag léeg-léeg fiq waaw moom dafa bëri xuloo ak ute fiq moom dafa bëri xuloo ak ute dégg naa sëriñ Cheikh Tidiane si daan na ko wax waaw waaw naaw fiq xuloo la rek xuloo kese la waaw ay xuloo rek fa nekk ndeysaan macha allah dañuy wax sax ne ku jàng fiq ñaari matière ku leen jàng ba nekk ci géej ku la galgal du la daan mooy fiq ak naxu waaw ñaari matière yooyu waaw boo ci mbëroo ndeysaan nit mën na la galgal wante du la gaaw a daan waaye kon moo tax fiq dafa bëri noonu la waaw macha allah noonu la wax dëgg noonu la li nga indi am na solo noonu la nga may tuuti ñoo ngi ñëw nga indil nu sunna yi ndax farata yi ni nga ko indee leer na ngiru imam Malik moom noonu la ko indee bu dee kaneen beneen ngir nag am na ñuy indi leen mais Malik mi nga xam ne ñun ci la ni attewoo li ëpp ci Sénégal wala li ëpp ci Afrique sun mag ñii nuy digloot ñoom lañ wóolu ku mel ni Seex Ahmadu Bamba Seydi Hadji Malick ñoom ñëpp wóolu nañ Malick Malick moom juróom-ñaar la indi boo demee ci téeréem yi ko jàng muy Laxdari yu Asmaa yu Muxaddama yëpp boo gisee set yi lañ indi juróom-ñaar yi macha allah imam leer na lool bu ko defee damay dem ci imam moom it mu leeralal nu julli farata ya teqantal na ko comme ni nga nu teqantalee faratay njàpp ndax faratay njàpp yi moom leer na ñi yor seen biir ñoo ngi noté xam nañ bu baax a baax waaw kon den xam ni sunuy mos des mais imaam nga dimbali nu ci faratay julli ak farata mooy loo xam ne ndax mënees nañ ko defar war a mënuñu ko def waaw nit ñi xam ko daal waaw da nga ne farata dina am ñaari baat yoo xam ne di nga koy faral di gis soo jàng téere yi waaw mooy al fardu wa ruknu waaw am ñu leen di teqali am ñu ne benn lañ rawatina ci ñi nga xam ne dañuy soppaloo matière bi ñu usulul fiq wante booy seet baatu farada fardu baat bi nekk faraidu moom moo gën a siiw ci téere yi mooy loo xam ne boo ko defee dafay wéral li ngay def soo ko bàyyee li nga dafa yàqu waaw loolu mooy farata mooy loo xam ne ponk la ci li ngay def soo ko bàyyee li nga doon dafa yàqu man loolu ni sunna ci ñi nekk ci kii bi nag semaine passée am na ñu ni doon nañ jéem a tànn mais mënunoo jot waaw bu ko defee waa Russie waaw bu fekkee ni ngi dégg bu ngeen mën a ubbi ligne bi bu amee ñoo xam mën naa am den bëgg a àndandoo ak ñun incha allah waaw incha allah waaw imaam jégal farata daal farata mooy loo xam ne waajib la rek waaw soo ko defee li ngay waajal dafay wér soo ko bàyyee du baax loolu mooy farata waaw mooy ponk la ci li ngay def waaw ponk bu dëgër la suñ demee ci julli yéene dafay ñëwaat yéene nga xam ne yaa ngi bëgg a julli suba masalan waaw nga fas ci sa xol bi ni ko aatu waxee noonu la du lu ñuy tudd ci làmmiñ da ngay fas ci sa xol bi ne maa ngi fas yéene julli suba jeex na jarul di tudd bés bi ci làmmiñ boo xool daal bidaa la daal bidaa bu mag xër la waaw dina dégg koo xam ne su nekkee julli yi jàkke yi nga dégg ko xam da ngay dellu dégg mu ne nawaytu salaatu subhi fii waxti nangam fii yow mi sax kaza wax bés bi nga koy dégg waaw fii yow mi mooy jumaat yi yooyu yëpp jaru ko waaw fekk bi mu kàbbaree dañuy wax ne bi nga kàbbaree yéene foofu lay dugg kàbbar bi farata la bu njëkk bi yéene bi farata la nga ràññee julli bi su nekkee yow kese yaay julli taxawaay bi farata la kon ñetti farata dugg nañ foofu waaw yéene kàbbar taxawaay bi su nekkee nag da nga nekk ci gannaaw imaam su kàbbaree yow sooy kàbbar da ngay kàbbar yéene julli roy ci moom waaw roy ci moom da ngay loolu da nga noonu ngay yéenee foofu da ngay yéene roy ci imaam waxtu bi nga xam ne moom la la jiite
nga jàng tàmbali jàng fatiha am na nag ñaanoom yonent bi daal na ko jàng wante loolu yu téere Maliki indiwuñ ko fatiha bi ngay jàng farata la taxawaay bi farata la kon juróomi farata daje na foofu xam nga juróomi farata ci loo xam ne ci lu gaaw sa bu ko defee soo rukkoowee am nga farata waaw boo siggee ci rukkoo am nga farata boo sujjootee am nga farata boo siggee ci sujjoot bi am nga farata soo defee ixtidaal mooy yemoo waaw nga xam ne soo taxawee ku la gis day xam ne ki dafa taxaw soo rukkooyee ku la gis xam ne dafa rukkoo ba pare nga dal waaw ixtidaal ak tumaa nii na waaw dal boobu ngay dal ci waxtu booy def benn jëf farata la nga dem toftale bi ngay toftale yi ngay def yëpp farata la comme ci njàpp toftal bi farata la nga dem ci sëlmal jotaay bi farata la sëlmal bi farata la jotaay bi moom dafay lëkkaloo ak moom waaw toog boobu pour wax asalaamaaleykum am nañu asalaam wa rahmatullah jotaay bi farata la sëlmal bi farata la lii mooy farata yi gën a not ci julli waaw yii mooy farata yi nga xam ne borom Laxdar yi moom la indi nga xam ne moom limu ko wante day ëpp fukki farata waaw day fukki farata waaw noonu la mais imaam nag li wax yéeme ndax bu fekkee siggi ci rukkoo farata la waaw man ñi mel ni man am na ñoo xam ni léeg-léeg de est-ce que ñoom den si ba nit cof waaw mais kon moom dafa mel ni bàyyi na farata waaw loolu kooku sunna ci boppam moo dal ci kawam ne kooku mooy kuy sàcc ci julli mooy dafa rukkoo siggi rek continuer day siggi rek day cof maanaam da koy def ci sujjóot da koy def ci rukkoo dañuy gis ko xam ne diggante ñaari sujjóot yi du fi toog boo xam ne bàyyi na teqali na toogul kenn gisul ne kii dafa toog dafa cof moom la ñuy wax naqaru diiki waaw day tof comme ganaar waaw parce que loolu la ñuy wax sax ne day sàcc ci julli julleem dafa yàqu waaw ndax siggi ba toog farata la rukkoo ba toog bu la gis xam ne kii dafa siggi ci rukkoo farata la a raf u minhu a rukkoo wa raf u minhu xam nga loolu su nekkoon du farata du ko wax waaw wa sujuudu wa raf u min ñaar yooyu yëpp benn bu ci nekk farata la soo ko bàyyee nga xam ne da ngay yàkkamti la bëri nañu koy jullee te boo corrigé nit ko mu mel ni ko xaw a mer fekk nag loolu dafay yàq julleem moo xam naafila la moo xam farata la waaw julli duñ ko yàkkamti waaw duñ ko yàkkamti ndax julli yëpp farata yooyu ma la wax julli fenn rek ngay def jëf te du am benn kàddu ci julli yëpp mooy soo jógee ci taaya bu njëkk bi di dem ci rakka ñetteel bi mu ngoog ñetteel rakka foofu moom amul foofu rek ci julli door a kàbbal wante amul fenn fooy dem lu mooy am na la am di nga ko fa def waaw loolu daal mooy farata yi waaw soo ko bàyyee benn boo ci bàyyi ci farata yi ma la wax julli bi dafa yàqu julli bi dafa yàqu xanaa nga nekk ku am ku jàng fiq nga xam ne fàtte nga fatiha nga xam ne jàngoo ko ba nga rukkoo nga ne man jàngam fatiha nga dettu gannaaw pour rakka boobu def bi nga njëkk bi sos ko continuer mu mën a defal sa julli ba pare annulé ko waaw loolu nga def xabla salaam waaw lii mooy farata julli yi macha allah imaam farata yi nga wax leer na am na solo mais nag farata yi am na nu mu koy defee lu mel ni sujjóot waaw naka la nit ki di sujjóot ndax yaakaar naa am na yu ñuy teree dëgg la waaw pour nga jàngale ko nit ñi xam ne nii la ñuy sujjóot lii moo sujjóot bi nga xam ne mooy farata mooy sujjóot ci jë mooy borom dox dale wax as sujjóotu ala jabhati waaw su ko defee nga teg sa jëbi ci suuf léegi nag ni nga xam ne noonu ngay sujjóotee sunna moo la ne diggal nañ mu mën sujjóot ci juróom-ñaar waaw mooy teg sa ñaari loxo yi teg jëbi mu ànd ak bakkan bi teg ñaari butu óom yi teg catu baaraam yi sujjóot boo xam ne wax nañ ne mbote bu juddu bees mën na jaar ci suuf mbote boo xam ne léegi la juddu mburtu xar xot mën na jaar ci suuf kon imaam kenn du lal sa loxo nii daal déedéet comme noonu xaj yi di def ni xaj di def doo ko def da ngay
yaatal borom lax da borom mursi sax moom dafa ne na loxo yi sori pooj doo ko taf ci kaw moom dafa jàngale moo ko sumuru daani risaala ñoom ñoo jàngale julli ci melokaan bi ba keroog ngay pare ñoom xadis boobu yonent bi alayhi salaatu wasalaam sallu kama raaytumuni salli ci laxdar yi ngay ci kii ngay dem risaala mu wax la da ngay kàbbar nii ngay def boo sujjootee ba keroog julli ba nga asalaamaaleykum ñoom fa lañ yem moom di asalaamaaleykum wa rahmatullah yeneen téere ñoo ko indi ba nga ne asalaamaaleykum mu wax la nan ngay def kon sujjoot dafay ànd ak jë ànd ak bakken bi ànd ak ñaari tënk loxo yi ànd ak ñaari bëtu oom yi ànd ak catu kii yonent ci moom laa diggal nañu ma sujjoot ci juróom-ñaari yax loolu mooy juróom-ñaari yooyu waaw loolu mooy sujjoot bi nga xam ne moom lañ wax ni mooy farata keneen ku def nii sujjootoo waaw sujjootoo boo defee comme ne xaj ji boo fee tëdd jël sa loxo yi lal ko ci suuf waaw lal ko loolu nekkul sujjoot tayal waaw wala nga taf ko ci biir bi nga xam ne loolu waaw nit war na daal li ma la wax moom lañ ko misaalee xar bu juddu war na mën a jaar ci suuf fekk yaa ngi sujjoot waaw rukkoo tam dañ ku la seen dafa waram ki dafa rukkoo wax nañu buñ tegee doomu pom si ginnaaw gi du wat wala doomu meññet bu mu mën a doon wala ñu ne ndox sa bokk teg war na mën a taa ci voilà war na taa ci kaw sotti ndox war na mën a taa ci digg war na taa ci digg macha allah waaw mun nga teg waaw macha allah suñu yaatu dégg nga imam ndeysaan dina farata yu kii ta ni mu ko teqlee ba ndeysaan macha allah leer na lool waaw dafay jaadu ci jullit mu xam ko waaw waaye di julli rek te xamee woo farata ak sunna loolu doy na waar lool waaw mais imam su farata est-ce que mën nañ ko ab sujjóot mën na ko defar déedéet du ko jàng moom la ñu sujjóot mënul jàng farata da nga koy indi door a seet ndax yow da ngay sujjóot qabla salaam wala ba'da salaam lu dul ci naafila moom tey borom Laxdari mu ngi koy teqali ne naafila am na fu mu utee ak farata mooy gisoo su la neexee nga naafila guddi xëy na néeg bi am na keneen ku fi nekk nga bañ a jàng ci kaw nga jàng ci suuf te doo ko sujjootal bu doon farata la doo ko ñeme wala nga toog jàng ci kaw fekk sax bëccëg nga nekk soo neexee amul sujjoot léegi ku doon julli masalan naafila léegi kabbar fàtte jàng fatiha kabbar rek jàng inna a'taynaakal kawsara fasalli li rabbika wanhar inna shaani'aka huwal abtar rukkoo fàttaliku ne man jàng moon fatiha dafay continuer day continuer ndax am bàyyi na fa day continuer indi yi continuer du éliminer rakka boobu su demee bay waaji sëlmal mu def qabla salaam parce que dafa wàññi fatiha ndax ci naafila la mais bu doon farata la du ko nangu foog nga indi fatiha bi sànni rakka bee indi fatihatul kitaab waaw sujjóot du ko jañ da nga koy indi ba pare dooru sujjóot qabla salaam wala ba'da salaam waaw loolu waaw kon daal imaam bu ma la déggee daal farata moom mënul ñàkk ci julli boo ko fàttee da nga koy indi mais ab sujjóot du ko réparé macha allah imaam sëñ Yaatu yaa ngi dégg imaam ndeysaan leeral na lu am solo yow it da nga commencé woon buntu bu fekkee amul looy wax ci imaam commencé woon nga buntu bu am solo mooy doon teqantale sunna yi nga xam ne moo nekk ci njàpp ndax jox nga nu farata yi muy nombre bi jox nga nu ko te indi nga teqantal bi benn par benn dikk ci sunna yi nga xam ne moo am ci njàpp waaw bu fekkee amul looy dolli ci imaam amoo ci beneen jàngat après nga ñëwal ni ci sunna yi macha allah alhamdulilah waaw di santaan baax imam si leeral bi leer na farata moom leer na nañ waaw te ñun ñëpp jàng nañ si macha allah waaw du julli di sàcc moom dafa doy waar moom te nañu il faut ñu ànd dal julli waaw te li nga wax sànq lu am la maanaam ñi nga xam ne dañuy rukko sëgg rek dem surtout si jigéen ñi man si la ëpp si lañ koy gisee jigéen ñi des fois jigéen ñi dañ lay mere de waaw des fois dañuy rukko rek sëgg rek waaw nañ àndal waaw nañ taxaw parce que loolu farata la waaw ñu sant ba imam ba si leen ren waaw comme li ma la ko waxee sànq jàpp dafa am ay sunna sunna yooyu nag boo ko defee dina yokk yiw bi waaw te sunna yi nee nañu raxas sa loxo yi ba si poignée bi sunna la mooy tukki jara waaw loolu ko olof di wax ndeysaan waaw sunna la nag si bi ngay tàmbali nag waaw parce que boo gisee ñu ni
lislaam lépp xikma la. waaw. boo gisee ñu di jàpp tàmbaleen loxo yi. dañu bëgg boo defee ndox si loxo bi. nga xam couleur ndox mi ba xam tamit changé na wala changé wul. ndeysaan. waaw nga xam ne changé wul loolu nag fi muy gën a jaadoo moom mooy que fi nga nekk leer. des fois fi nga nekk mën naa lëndëm te amul làmp. waaye yàlla moom ku bëri yërmande la. gémmiñ gi. boo si sexee di nga xam cafka bi xaw am na lu rax ndox mi wala amul ko rax. macha allah bakkan bi boo si defee di nga xam xet bi. allahu akbar. di nga xam xet bi. waaw moom la imam doon jàngale ndox mi ñett yi bu ci am rek ndox mi baaxul. sa sukkur loolu mooy xikma bi. waaw di nga xam macha allah ci sunu yi soo tët tët tët. moo tax mu ni booy tàmbali loxo bi. loolu sunna la. mu ni ak galaxndiku. galaxndiku nag. mën ngaa bañ sa dugal sa baaraam loxo yi. waaw am na ñu wax loolu. mais ñi ko wax ne la plupart dañ ni mooy bala ngaa jàpp su la neexee nga sotti. parce que yoon waaw jamil shukran. waaw parce que yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw na su ma bañu woon teg coono sama xeet. dinaa la diggal ñuy sotti sa wot. mais bañoon teg coono moo tax. ndeysaan. mais bu dee galandiku bi des fois aajuwul ngay dugal sa loxo sax di bomb si biir. comme que sotti woon nga bi ngay bëgg a jàpp. waaw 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 nga galandiku. nee na ak seraxndiku. moom la tubaab tuddee inspiration. maanaam da ngay xëcc da ngay maanaam da ngay bu nee ins rek mooy maanaam ko mooy comme intérieur. maanaam luy ñëw si biir. waaw bu nee saraxndiku nag moom mooy expiration moom mooy loo xam ne da nga koy rejeté. d'accord. waaw ndox mi saraxndiku ak fiiru. waaw saraxndiku moo tudd olo. waaw fiiru muy génne. waaw merci saraxndiku mooy attiré. mu dem waaw fiiru kon foofu daa tegale ñaari sunna ci bakkan bi. jërëjëf macha allah leer boo am na solo. waaw da ngay dugal ba pare génne. waaw boo ko dugalee. dugal sunna la génne sunna la. waaw dëgg la jërëjëf macha allah Oustaz. mu ni waa radul mas yi rasi maanaam delloo bi ngay delloo bopp bi. sànq newoon naa la ale bi moom mooy faat. d'accord kon bopp daa am ñaari kii daal ak farata ak sunna. imam waaw waaw bopp am na farata ak sunna. waaw waaw. ñoo ci daje. waaw bopp am na farata sunna. dem bi ni mooy fi doon farata. waaw dem bi farata. ñibbisi bi mooy sunna. laa ilaaha waaw loolu mat naa xam kat. waaw dem gi moom farata la moom. ñibbisi bi moom sunna la. bu dee si bopp bi. ndeysaan macha allah. na masa ñaari nopp yi. te fii tàmm nañ même boo koy masa ñaari baaraam mag yi. nañu raxas kubéer bi si biti. ñaar yi nañu dugg si biir raxas yoo pare. ñii nañ ñëw raxas kubéer ndeysaan parce que xam nga bu ñu nee nopp rek. intérieur ak extérieur moo tax. dëgg la. waaw li si biir li si biti ak yëpp nopp ndeysaan ndeysaan. waaw. yii mooy dugg ci biir. waaw yii nii mën nga dugal si biir fii nii. fii laal fii yëpp. ñaari baaraam mag yi mën nañ ñëw laal fii. ci ginnaaw ndeysaan. am na ñu may gis nag ñoo xam ne bu ñuy massa bopp bi dañ koy massa directement ak nopp yi. loolu nag moom mën naa bañ a nekk. waaw mën nga leen texale. waaw defar bopp bi ba pare ñoo def noppi. loolu ma gis naa ko. kuy massa bopp bi directement dañ laalal noppi. waaw benn kii bi rek. waaw loolu nag moom nga texale ko daal moo gën. moo gën wala ndeysaan waaw. waaw nga texale ko. mu ni waaw noppi waaw nga besal si ndox. et puis nga toftale faratay. dëgg la nga toftale. maanaam kon yow sax ni nga ko indee da nga ko gën a leeral. nii kon séparé bi sax. waaw tere bee ko tere. moo ko ndax nga beesalaat na ndox. ndox bi kon ça veut dire que bi nga defee massa bopp bi. bala nga ñëw ci noppi il faut nga beesalaat. jërëjëf waaw macha allah même loolu sunna la beesalaat boobu ndox mi. suñu la kañ. dëgg la bu ma la déggee ni ma dégg nga jàngalee nii. dëgg la waaw. waaw dëgg la. après mu ne nga toftale faratay. waaw xam nga faratay soo neexoon nga def sa kanam. ñëw tànk yi def sa tànk directement. waaw. waaw loolu nag. am na ñu ne nag même yàqul njàpp bi. mais sunna la maanaam da nga toftale ko. ndeysaan sunna la walaay ndeysaan dëgg la. waaw toftale ko rek. waaw ni mu loolu la àndee. rafet. parce que l'islam parce que li mu gën a rafetee rek. loolu moo gën. walaay ndeysaan. waaw am na ku ma mës a wax si aaya bi yàlla waxoon ne nisaakum xarsun lakum. waaw. xam nga fàttu xarsun am na surtout. waaw. mu ni ma seeni soxna seen ay tool lañ waaye dem leen si nu mu leen neex man ko boo ko firee nu mu leen neexee da nga andi problème. parce que yàlla amul benn façon jaamu yàlla bu mu wax ne defal leen ko yéen ñu leen neexee. amul. dëgg la boobu mooy defee ko ni mu gën a rafetee. dëgg la walaay waaw sukkur macha allah. dégg nga ko de. waaw mooy defee ko ni mu ni mu gën a rafetee walaay ndeysaan waaw. gars yi nag dañuy firi ci kaw danaa defal nu mu la neexee danaa sa tool na buntu bu la neex jaaree. nu mu la neexee moom amul fenn ci façon jaamu yàlla dëgg la man boobu firi maa ngi ko soog a dégg sax. amul wax benn dëgg yàlla jaamu yàlla bu yàlla ne defee ko ni mu la neexee.
amul parce que nit yow moomoo sa bopp mais li mu wax mooy defee ko ni mu gën a rafetee dëgg la parce que tey sa kër te yaa ko moom mooy booy ñëw boo da nga jaar si buntu bi waaw waaye boo tëbee mbir da ñaar waaye Oustaz la moo ko def waaw wallaay ndeysaan waaw kon defee ko ni mu gën a rafetee wallaay ndeysaan waaw dafa ñaaw sax ci borom kër gu toog nii waaw ndeysaan waaw loolu nag lu jar a bàyyi xel la wallaay ndeysaan macha allah waaw yooyu ñoom ñooy sunnay léegi li si kanam nag day wax ku fàttee farata wala ku fàtte sunna voilà si wala fu mat na leeral waaw xam nga lu mel ni sëlmu moom farata la waaw farata la waaw fi na maslan ku mel ni man su ma doon jàpp ma war a sëlmu fàtte ko nag ba ñëw ci sama bopp sama xel dem waaw ndax xam ko farata la ndax damay continuer sama julli ji wala waaw dëgg la waaw farata nag moom boo ko fàttee si njàpp nga dem ba si biir nga fàttaliku ko maanaam si biir jàpp bi te pare guloo jàpp da nga si delluwaat par exemple bu doon jàpp tey nga raxas tey sa loxo raxas sa gémmiñ nga lox ndiku waaw as sa bakken lépp nga waroon taxas sa karab nga tëg ko nga ñëw si loxo bi avancé ba si bopp bi boo ko fàttalikoo da ngay delluwaat sa kanam dëgg la raxas ko mais nag nee na boo fa delluwaatee ne ñi nga jotoon raxas yëpp da nga si war a jaaral farata boo ko fàttee nga fàttaliku si biir jàpp bi da nga fay dellu d'accord waaye boo fa delloo fi nga jot a jaar yëpp da nga fay jaar la moo tax farata am doole parce que moom moo yóbbaale yeneen waaw mënul ñàkk waaw moo tax mu ni boo fàttee farata rek nee na bu jegee bi ne maanaam que bu dee yaa ngi si biir jàpp bi na nga si delluwaat après nag nga door yeggali jàpp macha allah mais bu dee sori na par exemple fàtte nga farata même boo ko nga julli ba pare fekk dafa woon ak farata booba farata bi da nga koy dem defi moom dong waaw mais julli bi tam il faut da koy repérer rek nga reprendre jamit parce que da yàq julli bi waaw ndeysaan mais nee na bu dee sunna na nga bàyyi nag mën nga ko def moom kese waaye yàqul julli bi dëgg la macha allah bu dee da nga fàtte woon massage ay nopp nii nga julli ba pare demantal lañ nga masaw ko rek mais doo bam du julli bi ndeysaan waaw macha allah waaw moom que bu dee suñu la doo ko bamtu waaye nag mu ñu nag ku fàttali ku ndëreel maanaam li ndëreel moom mooy loo xamante ni si que bu dee nag si faratal la nekk nii foo xam ne dafa waroon tooy te tooyu parce que loxo yëpp waroon tooy waaw soo fàttali ko fekk nga julli ba pare da nga koy dem def après nga bamtool julli parce que ba léegi dafa manqué farata bi macha allah waaw même bu toon ne dërëm sax waaw da nga war a dem masa ndeysaan ba raxas ko pare après nga bamtuwaat ndeysaan macha après allah nga bamtu julli bi ndeysaan macha allah loolu il faut nag nit du ko xam parce que añ comme li nga sànq añ ñu la jàpp añ ñu la julli nga rectifié ko moo ko gën waaw mopp yi wala ndeysaan waaw parce que iblis loolu lay gën a bañ ni ko juum si julli ba pare rectifié ko moom day mer waaw ndeysaan waaw parce que tam ne kii jàng na et puis xam nga waaw waaw mais nag boo sànni julli bi dama kontaan tey ndeysaan li ko jotee day mel ni rek xam nga kuy tabax këram am fenn fu mu juum bu dee ingénieur la wala ku xam bâtiment moo am na nu mu koy rectifier mais bu dee koo xam ne deful wàllum ingénieur mën nañoo rek jël bulldozer da ñëw toj lépp reprendre à zéro iblis moom loolu moo koy loolu moom lu koy bégal la moo tax moom boo rectifier rek moom day am lu ko métti waaw kon daal andi nañ la fàtte andi nañ la sunnay waaw xam naa buñ demee ba si kanam après dinañ la andil après nga ne jërëjëf macha allah sëñ Atou indi na lu am solo leeral nañu farata yi leeral nañu sunna yi mu indiwaat beneen atte bu am solo ci biir parce que doomu aadama day fàtte comme ni mu ko waxee booy doon jàpp dem ba ci biir nga fàtte say loxo poignée bi ba ci kuddi gi loolu farata la bi ngay demee bay raxas sa tànku droite demagoo ci gauche bi sa xel dem ci tourneel soo demee nga raxas loxo ba noonu la ko téere yi indee mu ni nag waa am na wute ak sunna bu dee sunna nga fàtte galax ndiku nga fàtte nga dem bay raxas sa bopp sa xel dem ci nee na continuer soo jàppee ba pare nga dem def galax ndiku waaw yaakaar naa noonu la ko indee imam waaw mu nit bu fekkente ni man sëlëm mu boobu nga fàtte woon doon farata da nga koo bàyyi woon ba julli ba pare bi nga jullee ba toog di bëgg a wér wala nga toog di waxtaan sa xel dem ci ni bi ngay jàpp yow sëlmu woo nee na kon da ngay jug daal jël ndox sëlëm sa kanam boo sëlëmee sa kanam ba pare julli googu nga julli woon da nga koy reprendre mu ne bu dee ab sunna nga fàtte woon moo xam galax ndi ko wala masa julli nga ba pare nga toog sa xel dem ci nii kat bi ngay jàpp la nga fàtte woon a galax ndiku
nee na da ngay jug rek nga galaxndiku waaye julli ga jëru nga di ko Baamtu. jëru nga koy bamta masha Allah imam ni nga jàngalee am na solo lool kon bu ko defee yéen ñi doon déglu imam bu fekkee amul la ci yokk waaw ñu continuer waaw ndax yow it indi lan nga nu faratayee faratay julli it indil nu sunnay julli ndax moom sax sànq firi na farata ak sunna firi mu rafet mu rafet waaw ni mu ne xaw ma farata mooy yàlla sunna mooy Seydina Muhammad mooy baatu laa ilaha illallah ndeysaan Muhammad rasulullah xam ne ñaar ñu mënunoo teqali ko waaw ndax foo ne laa ilaha illallah rek Muhammad ngay indi waaw te farata mooy li yàlla digle waaw sunna mooy li yonent bi digle moom firee na ko ci olof firi bu am solo masha Allah suñu yaatu xam-xam bi leer na loolu am na solo waaw imam waaw daal yow it indi leen nga nu faratay julli ba ñu ci bari am naa yaakaar ne capté nan ko wala ñu yor big dun bindu noté nan ko waaw boo nu mënee dimbali moom it sunna yi comme ni ko waxee sunna nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax moo ko digle waaw ñu xàmmee sunna yi julli yi ban ak ban la waaw dëgg la waaw sunna mooy loo xam ne ci doxal ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam lañ ko jëlee ndax moom moo ñu jàngal julli nga xam ne ni mu jullee ñun noonu la ñuy jullee xam ne lii ay farata la xam ne am yoo xam ne ay sunna la moom moo ko def ci biir julli sunna yi li ci njëkk mooy iqaama waaw liqaam boobu ngay dégg su ko jigéen defee dina am yool fekkam sëgam mën na ko allahu akbaru ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah hayya ala salaati hayya ala falaahi qad qaamati salaatu qad qaamati salaa allahu akbaru la ilaha illallah loolu sunna la am na nag ute waaw ñaari texte la yoo xam ne benn bi fukki baat la waaw benn fukki baat ak benn la bi ma jàngi mooy fukki baat ak benn mooy ñi nga xam ne dañ baamtu waaw qad qaamati salaat ñaari yoon wante lu ci mën a xew sunna la ci julli waaw sunna la bu dëgër ci julli mooy première dañuy wax sax ne koo xam ne day julli moom kese buy góor na ko def bu mu ko bàyyi moo tax góor buy julli moom kese dina ko def li ci topp mooy saar bi ngay jàng waaw baax na imaam nga ni jigéen moom war na ko def wala waaw su ko defee day am yool kon day tànn daal bu ko neexee bu ko neexee mën a def waaw bu ko defee xam moom kenn du dégg ay kàddoom waaw moom benn du ak takbiiram kenn du ko dégg assalmalam kenn du ko dégg jigéen moom lépp sirran la waaw ndax léppam awra la boobu la wax dëgg loolu la wax na dëgg moom kenn du dégg dara am ci julli mais mi am na balaa ngay avance foofu am na entrepreneur suuti de waaw dama xam ne même julli ak ni mu foore sunu borom subhanahu wa ta'ala ni même jigéen da ngay wax ndànk wala booy jàng alxuraan waaw ñi nga xam ne moo xam sikar wala taasu wala ñu bëgg ko kii na mais est-ce que loolu waaw xadis moo ko tere moo wax ne almaratu la tarfawu sawtaha wala bi zikr walaw bi zikri waaw walaw bi zikri jigéen léppam awra la wala dara wax na ko même buy sikkar nga xam ne loolu dafa xew léegi ci jamono waaw jéggi dayo jéggi fa kenn mënu leen ko tere nga dégg jigéen buy wax ay laa ilaaha illallaah ci kaw am na boo xam ne loolu l'islam da ko tere waaw da ko l'islam dafa fiir ci jigéen anam boo xam ne kàddoom kenn du ko dégg du tukki moom kese waaw yonent wax na ne almar'atu laa tusaafir fawqa ashri amyaan bi duni mahrin waaw du tëkki ay kilomètres yoo xam ne mët na fukki am yaal te àndut ak mahram xam nga kon moom comme jigéen dafa dañ ko ga boo xam ne kàddoom kenn waru ko dégg waaw si kër yooyu bokkuñu ci amuñu ci benn cër am na ñuy jàng daal ay doon ay jàngkat moo xam tijaan wala murit wala xaadir daal waaye daal man heure bu ma koy dégg daal waaw da lay fitnaal sax damay fitnaal moom da lay fitnaal da lay fitnaal ci daayira yi wala ci jigéen bi ñu takkal koy rajo muy wax ci kaw daal léegi sax dañ dugg ci xam-xam bi waaw gis jigéen bu toog di firi di wax boo xam ne déedéet na jàngal ay doomam rek waaw ay doomam waaw te du nekk njiit ci lislaam ba kàddoom di génn dëgg la waaw kon iqaama moom su ko doon def daf koy def te kenn du ko dégg tareem kenn du ko dégg jigéen fu mu nekk ni bu ko imaam jiite woon masalan jëkkëram jàng na wala xëj na moom moo ko gën a foor doon jàng tey ay aaya garg moom day fotosu rek mënut a wax bu waxee ji doon dafa moom day fotosu rek pour xamal na ko ne juum nga wante du ko mën a gàgganti waaw mooy kon ci biir julli li gën a foor lañ ko tere loolu rawatina zikkar yii nii waaw dañ ko def mode dañ ko def mode def ko folklore waaw dëgg la imaam waxal ci ko walaay dañ ko def mode folklore rek ci daayira yi ñu tànt jigéen di wax lu ko kii daal waaw loolu jaaduwul
loolu lu xaraam la ñu wala ñun ci génnee amuñ ci benn cër waaw amuñ ci benn cër waaw ñoom lépp ci suuf lañ koy wax jigéen ci suuf lay wax léppam jarul muy jàng ci kaw waaw kon liqaam mooy première sunna saar bi ngay jàng ginnaaw fatiha inna anzalnaahu wa samaay wa taariqi saar boobu ngay jàng ginnaaw fatiha sunna la taxawaay bi sunna la su nekkee da nga war a jàng ci kaw mooy aljahru bidal sunna la ci barab boo xam ne da nga war a wax ci kaw barab boo nga xam ne da nga war a wax ci suuf mooy asirru mooy wax ndànk sirran mooy sunna la ci li nga xam ne da nga ko war a wax ci suuf jiital bi ngay jiital fatiha ci kaw saar bi nga jàng sunna la loolu sunna la sami allahu liman hamida boobu ngi wax nga xam ne ñu wax nañu Abubakar Siddiq moo doon ñëw waaw tardé woon nara tardé julli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant tardewul mu mujj bokk ñu sami allahu liman hamida boobu mooy sunna la ginnaaw bi nga defoon kàbbar yi ngay kàbbar ci biir jundi ginnaaw kàbbaru ixraam bu mag bi yëpp sunna la allahu akbar allahu akbar sami allahu liman hamida allahu akbar moom sunna la soo toogee baatu taaye boobu ngay jàng am na ñetti texte ñoo ci ñëw waaw benn bi ñu ko jëlee ci Aïcha benn bi ñu ko jëlee ci Abdullah ibn Abbas benn ñu ko jëlee ci Seydina Omar ñetti texte ci tashahud yooyu nga xam ne bi ci gën a gàtt mooy attahiyatu lillahi zakiyatu lillahi tayibat assalawatu lillah assalaamu aleyka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh loolu sunna la jotaay bi ngay toog sunna la am na yeneen yu ko gën a gudd bu Seydina Omar bi moo gën a gudd waaw ñetti texte yëpp ñëw na ci sunna la jotaay bi tam sunna la julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci mazhab Malik allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad kama sallayta ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidul majid allahumma barik ala muhammadin wa ala ali muhammad kama barak ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidul majid sunna la ci mazhab Malik yeneen ngir am na ngir yoo xam ne moom boo ko jàngul da ngay nekk sa julli dafa yàqu ku mel ni imaam Shafii waaw jotaay sunna bi ma la waxoon ci farata nga xam ne booy asalaamaaleykum wax ko ca kaw sunna la asalaamaaleykum wa rahmatullah sunna la li nga xam ne tam mooy ñaareelu sunna sëlmal boobu ak ñetteel bi ñoom ay sunna lañ waaw yii daal mooy bu njëkk bi moo nekk farata bu njëkk rek mooy farata léegi am na beneen sunna boo xam ne mooy kuy tëdd kuy julli foo xam ne da nga ragal ku romb nga teg saatir waaw ko xam ne da ngay romb fenn saatir nga xam ne ñu ngi ko firee ne bu mu na nekk mët xasab bu mu nekk luy reeloo nga teg ko nga xam ne nit ki du ñemee fi nga ko teg diggante muy jéem a jaar pour jàll bu boobaa da nga koy puus di nga sax xeex ak moom kon yii mooy sunna yi gën a not ci mazhab Malik ci Laxdari bi waaw waaw lii nag boo ci bàyyi moom la ñuy sujjootal wala moom la ñuy sujjootal waaw moom la ñuy sujjootal boo ci bàyyi wala nga waaw ak it xam nga sànq maa doon wax su dugal nañ diggal nañ ma sujjoot ci juróom-ñaar waaw bakken bi ngay teg ñaari loxo yi ñaari bëtu om yi ci sunnee lañ ko boole waaw borom Laxdari ci sunnee la ko limaale waaw ci sunnee la bokk boo bàyyee saar da nga koy sujjootal boo bàyyee yenn waaw lu mel ni ki wax ci kaw nga wax ci suuf ci farata da nga koy sujjootal sunna yi boo ci bàyyi da nga koy sujjootal waaw yi ci gën a dëgër nag mooy saar bi ngay jàng ci kaw wala ci suuf ak ñaari taay yi ñoom ñoo ci gën a dëgër waaw dañuy wax ne loo xam ne matul ñetti sunna kenn du ko sujjootal waaw ni ki bàyyi benn allahu akbar du waral sujjoot waaw yi mooy sunna mat na leeral nag ndax maanaam man taxawaay bu njëkk bi sax dama gis sunna dugg na fa farata dugg na fa waaw ba loolu ku jàng dëgg moo ko mën a koy xam dëgg la ndax bu ma juumul dafa mel da nga ni kabbar gi nga kabbar farata la waaw taxaw gi nga jàng di taxaw di ko kabbar farata la taxawaay faatixa bi nga jàng farata la ak taxawaayu jàng ba kon léegi fa faratay jeex na léegi li des nag deuxième saar bi mooy sunna ak taxawaayu deuxième saar waaw
boo ko taqantelul aha da ngay jóge ci ay jëf doo leen mën a taqali waaw boo paree ci faatiha ak taxawaayam waaw li ci topp mooy sunna waaw ndax bu ko yonent bi defuloon kenn du ko sañ a def wante moom moo jàng faatiha ba mu jeex après jàng dara ci njëlbeenu aala amraan wala baqara wala wal mursalaati wala sajda jàng ba mu yàgg mu rukkoo sujjóot léeg-léeg jàng yi yàgg léeg-léeg mu diggi doomu loolu moom moo ñu ko jàngal loolu nag ci ngënee li nga koy fekk nga xam ne julli suba dafa daan jàng saar bu gudd ndax nit ñaa ngi nelaw seen naawma tam daan na ko def waaw loolu moom ci cadre am na ñoom defuñu ko sunna ñu ngi ko def ay ngëneel waaw wante yii mooy sunna yi incha allah macha allah imaam leeral na leen farata yi ak sunna yi kon nee na ab farata kenn du ko sujootal das koy indi kon yow mi jël note di bind jox na la farata yi na nga ko noté ba xàmmee ko ba benn boo ci fàtteeti nga xam ne da nga koy indi moom waaye mënu ko sujootal waaw leeral na leen ni sunna yi nag moom la ñuy sujootal benn bu wàññee sujoot avant sëlmal bu fekkee da ngaa yokk sujoot après sëlmal waaw dafa xaw a runge ba jàpp ko jafe ne waaye boo xisa jàpp ni sa xel mooy heure boo yokkee rek après sëlmal la wàññeet heure boo wàññee rek sunna après avant sëlmal la waaw loolu pour nit ki jàpp ci yokk ak wàññee rek da nga xam ne yokk ak wàññi boo yokkee mooy plus nga ci ab kii avant non après sëlmal mais bu fekkee da ngaa wàññi waral na taaya woo loolu wàññi la ndax wàññi nga foofu ñaar taaya ba defoo ko toogaay ba defoo ko kon loolu avant ngay sëlmal la ndeysaan kon yooyu ràññet ko dafay am solo lool masha Allah imam xam naa daal imam bu mu la déggee daal julli yombul daal waaw boo ko jàngul ah soo ko jàngul doo ko mën waaw soo ko jàngul doo ko mën maa nga daan gis saxaaba yi waaw ñenn ci ñoom daan jóge ci jàkk yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëw jàngal seen waa kër julli fekk sax julli nañ suba ba pare de julli ndoog yonent bi ba pare julli nañ ba pare ñëw seen xale ndaw yi ku mel ni Abdullah ibn Omar jàngal waa këram julli ndax dafa fonkoon julli yonent bi ak sunna jàngal leen nii li ñuy jullee tisbaar ñu mën ko nii li ñuy jullee parce que ñoom demuñ ci jàkk ji soo leen ko jàngul duñ ko mën waaw moo tax ñu ne naafila mu ngi gën ci sa kër farata mu ngi gën ci jàkk ji waaw bu ko defee naafila boobu ngay def xale bu ndaw bi dana ci jàng yi julli mu ndax mook farata li leen taqali bëriwul li leen taqali bëriwul nit ki mën na dugg këram jàng julli ñaari rakka jàng faat ak saar ca kaw ngir benn xale boo xam ne mu ngi toll ci juróomi at juróom-ñaari ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne na ngeen jàngal na ngeen digal seen doom yi julli suñ amee juróom-ñaari at na ngeen leen dóor ci julli suñu amee fukki at waaw xam nga kon mu wax benn xadis ne ku ci teqali ku ci ràññee ndeyjooram ak càmmoñam da ngeen ko digal mu julli parce que kooku léegi xam na waaw mën na julli waaw maanaam da nga naan gis ko mel ni Abdullah ibnu Umar radiyallahu anhu dugg këram jàngale fa julli waaw te jàngale fa julli pour waa këram mën ko waaw radiyallahu anhu waaw mais soo ko jàngul doo ko mën nit ñaa ngi koy def ndax nit ñi est-ce que tal nañ ko sax ba ci jën nañ toog jàpp di jàngal rek sa waa kër julli bu sëggal boo jàppee sa nii la ñuy sujoote nii la ñuy rukkoo bëriwul julli waxtu nangami rakka la ab rakka fii lay mate fii lay ñàkk mate waaw xam nga loolu borom kër war na koy kayit waaw ak jàngal njàpp sax mu nekk nii pour nga gis ku fàttaliku ne papa moo ko jàngal njàpp bëriwul de xëy na sëriñ daaraam wala ndaw soo xam ne mu ne ma ne sama jëkkër moo ma jàngal julleek yëpp déedéet te yonent bi alayhi salaatu wasalaam ko mel na Xafsa da ko jëloon ko koy jàngal mu koy fay ndax amul jot waaw yonent bi jàngul ku mel na Xafsa da ko koy fay cours particulier fa la commencé gisoon ni mu barkee dara du ko fi jëlee dugg ci kër jàngale ci jamono yonent bi la tàmbali waaw am nga ñëw di ko jàngal xabaab ak arat ndeysaan ndeysaan loolu maanaam jàngale buntu bu mag la ci lislaam ndeysaan boo xam ne am na ñu ko ubbi am na mosuñu ko ubbi waaw mu mel ni keroog bi ñuy wax rek jàng alxuraan sa kër nga teg foo koo xam ne lu bon dinañ jàng waxtu alxuraan bés bu nekk xale yi dinañ jàng alxuraan dañ ci sax sawar bu yàgg dañ koy gis xale yi cax seen diggante dina yow mokkaloo saar sangam loolu dafa baax ci kër dafa baax ci kër ak jaamu yàlla yi waaw gisoo bu koor tàmbalee nga gis xale yi
tàmbali waane woor ba midi man tam dama woor bu yàggee ñu am jom wallaay waaw ndeysaan yëpp noonu la waaw yëpp noonu la macha allah macha allah yëpp noonu la na yàlla barke am na solo lool leer na te ndeysaan waaw ku topp moom di nga dégg ndeysaan waaw ndeysaan su ñaatu ñu dellu siwaat rek yow it indil nga nu faratay njàpp indil nga nu sunnay njàpp su ma juumul fadaa ili moo ci topp ngëneeli wala mustahaba du fadaa lu ak dañ ko tuddee ñaari am na ñuy wax fadaa am na ñuy wax daanaka benn la mustahaba rek benn la waaw comme li nga indi ci arkaan ak mu fard rokk nag fard rek kazalik waaw waaw ngëneel yi nga xam ne moo nekk ci njàppoot boo na ko mënee baaxee séparé ko ni ko ngëneel la njàppkat bii la ak bii ak biit macha allah alhamdulilah di gërëmaat imam bu baax si leeral bi yan na yàlla defal barke bu baax insha allah alhamdulilah waaw ñu ñëw si nga ne jàpp ne jëlbeen bi expliqué ko nañu ko bàyyi farata ne da nga si delluwaat pare réparé waat di maan yi si ginnaaw yëpp bu dee sunna la moom mën nga see bañ a dellu mais da ngay bàyyi ba ngay pare jàpp mën nga ko mujjël après te du yàq dara waaw bu dee sunna moom soo ko fàttee que doo si delluwaat waaye da ngay eggali jàpp bi da nga ko ne waaw ba pare waaw waaw ba nga pare que nga doo ko eggali ngëneel jàpp bokk na si bi ngay tàmbali nga wax bismillahi rahmaani rahim waaw parce que lépp looy dugg ci lu baax des fois nit ñi dañ naan lépp looy tàmbali nga wax ko mais na doon lu baax waaw bu dee lu bon moom jarul nga naan bismillahi rahmaani rahim parce que du la jural benn njëriñ waaw bu dee da nga bëgg mooy yàlla ne mais est-ce que boo waxee bismillah du tax sax mu waaw mu tourné la wala déet mën na la tourné mais bu dee koo xam ne moom loolu moom da ko bëgg a def maanaam tasas yi moom parce que ñun dafa am ñoo xam ne dañuy jéem a teg yàlla xel waaw doomu aadama dafa dëgër fit wallaay waaw parce que bu ñu nee lépp looy dugg nga wax ko rek mën naa barkeel dinañu lu bon li may def xam ma wax ko bu ko defee yàlla mën na sa yërëm waaw kuy sàcc wax bismillah waaw xam nga loolu dafa xaw a doy war léegi moo tam dëgg la bismillah bi tam mën na laa sauvé tam ba nga mañ ko def waaw mais bu dee ci lu baax boobu moom nga def ko moo gën waaw ndeysaan waaw si jàpp bi nee na nag bu dee defuloo ko ngay même soo paree nga fàttaliku sax mën nga ko wax d'accord waaw mel na yàqu njàpp nag nga neel la waaw dëgg la waaw mu ni ak socc nga neel la te lu nit ñi war a bàyyi xel la ñun ñëpp dañuy utiliser ay yenn pat mais pat yi baax na trop mais socc li muy def si bëñ pat mënu ko def si bëñ parce que socc dafa naturel dëgg la walaay mais pat bi am na ay produits yu si am chimie mën na si am yooyu rek mën na bañ a naturel parce que lu yàlla defar ak lu doomu aadama donte sax yàlla defar lépp mais dafa loo xam ne dafa am intermédiaire dafa ñoo xam ne amul intermédiaire doomu aadama laalu ko doomu aadama laalu ko ku si mel ni garab waaw socc doomu aadama amul si benn accès mais pat yi doomu aadama am na si accès kon nga socc ci jàngale yéen bi koy doguma la sax am na ñu ne day leeral ndoxu bët waaw day dëgëral yaxu bëñ pour dëgg rek leen wax ni waxu yonent bi moom bokkut ak dara daal am na ñu ci wax yu bëree bëri waaw moom socc waa si ndeysaan waaw pour dëgg rek li nga wax ni waaw socc am na solo waa lu am solo la maanaam socc bi parce que dina comme li nga wax dina dëgëral bañ et puis dina andi sa xet bu neex tam si gémmiñ waaw lii maanaam dina la jox anen bu baax loolu sunna la booy nga dóor beesal bi ngay beesal maanaam farata itam sunna la parce que xam nga mënoo nga ñëw rek raxas sa kanam benn yoon boobu mooy farata bi mais nga beesal ko tam waaw dolliwaat deuxième fois ak troisième fois waaw yooyu nga neel la da nga war a man naam que da nga koy beesalaat beesal boobu noonu nga neel la nee na booy nga tàmbalee sa bopp fii nii tam loolu jëbi waaw tam nga neel la tam wàcc fii nii nga toftaloo sunna itam nga neel la li ma la wax sànq rek mën na nga def sa loxo directement rek nga def sa bakken mais liy gën a rafet mooy nga defal sa loxo ba def sa gémmiñ pare andi bakken bi waaw loolu sunna la nga néewal ndox sunna la parce que yàqu baaxul yàlla bëggul yàq dëgg la nee naa sax même kuy jàppoo si même sa kanamu géej nga fay jàppoo sax même bul yàqu ndox doonte ndoxu géej bi moom du jeex moom waaw mais même kuy jàppoo si ndoxu même kuy tax si ndoxu géej ji jàpp sax bul yàq parce que ko yàq baaxul mu neex mu bëri yëpp yàqu baaxul kon néewal boobu néewal ndox mi kon sunna la loolu yërëm nag yàlla mi si ndam nag yërmande parce que des fois nee naa yàlla dina jàngal doomu aadama yi mbir des fois dina jékki-jékki rek coupure ndox am waaw
nit ñi dinañ fexe ba jàpp lu tuuti. waaw bu ñu amee lu tuuti dinañ fexe maanaam dinañ si débrouiller. waaw ba jàpp taw ndeysaan waaw moo léeg-léeg nga gis ko jàpp ubbi robinet rek muy waaw sotti rek waaw sottee ko rek ndeysaan waaw ndeysaan mais des fois coupure ndox mën na am ndox manqué di nga gis nit ku jàppoo ndox bu tuuti. waaw loolu yàlla mu ñuy yar. parce que yàlla des fois dañuy tarbiya direct. moom moo ñu maanaam tarbiya yoo xamante ni c'est que day andi yenn nattu yi. parce que nit ku baax bu ko nattu dalee loolu tarbiya la si moom. mais nit koo xam ne day def safaan bu ko lu metti dalee loolu mbugal la si moom. mooy mbugal bi tam mën na doon tam xisaab. waaw mais ku baax boo la dara lu metti dalee rek xamal ni yàlla mi lay tarbiya. donc tarbiya boo gis rek maanaam yéeguwaay la. te dara moo si topp. waaw kon nga néewal ndox mi kon nga ñël la. nga tàmbalee si sa ndeyjoor jëm sa càmmoñ. tamit. loolu tam nga ñël la. moo tax booy xool jàng alxuraan ak jàng français dañu xaw uti tuuti. waaw donte ñoom ñaar ñëpp ay xam-xam lañu. waaw parce que sama sëriñ ma sama wax ne ma xam-xam bu bon sa boo dee nga jàng ko. waaye bu ko jëfee. sama sëriñ ma sama ko wax. xam-xam bu bon jàng ko waaye bu ko jëfee nee na pour na nga koy jàng. pour boo dajee ñoom ñu mel ni ñoom. nga mën leen fekk ñoom seen mbañin. parce que yonent yàlla Moussa dafa fekk dafa fekk Firawna si mbañinam. waaw dafa fekk Firawna jot ay jaaram. waaw jërëjëf maa ngi lay soog a dégg. waaw yàlla may ko puissance moo tax bu fekk man. ca njabaram daal ca njabar ga. xam-xamu njabar waaw donte jullit la. mais da ko fekk si ay njabaram duma ko. waaw moo tax xam-xamu bon na nga ko jàng pour boo dajee ñoom nga wane li ngeen yor man yor naa ko. bu ko defee ñoom dañuy teg seen loxo. ndeysaan bu ko defee dina xam ni kii kat comme que ñun lu ñu yor kii yor na ko. waaw kon te yow yor nga ñoom lu ñu yorul. waaw te yow nga yor nga wane ni li ngeen yor man yor naa ko waaye du ma ko jëfee parce que dama baax. moo tax sama sëñ ne xam nga ma jàng mais nag bu ko jëfee nag teg ko. foo ko utiliser moom mooy boo dajee ñu mel ni ñoom. nga wane ni li ngeen yor am na ko. mooy kon alxuraan bu ñu koy tàmbali. dañ koy tàmbalee ndeyjoor. day jóge droite. mais tubaab bu ñu koy bind dañ koy tàmbalee gauche. allahu akbar. soo bind si français gauche ngay tàmbalee ndeysaan wallaay. boo bind si alxuraan tam da ngay tàmbalee droite. wallaay ndeysaan. wala woon ni que dara alxuraan. asxaabul maymana ndeysaan. waaw maanaam moo féetale kaw. ndeysaan. waaw nga tàmbalee ndeyjoor maanaam di jëm càmmoñ. ndeysaan. ne dina war tam ngay xaajil baaraamu loxo yi. ne woon naa la sax même booy def farata bi sax boo nee nga xajit nga defal xajit fii nii. loolu tam ngëneel la ci ngëneel la waaw neen na nga xajit tamit naan sikkim bi. bu fekkee dafa oyof. mën nga ko xali. mën nga ko xali maanaam ndox mi du sikkim bu ndaw la. waaw loolu ngëneel la. waaw ngëneel la. ngëneel la mais bu dee dafa dis na moom boobu li ñu koy gën a farataale maanaam comme booy sangu set. dëgg la macha allah xal yi ba dama maanaam ba dugal si biir. maanaam bu dee dafa diis. mën nga ko bañ a xale yi comme si jàpp mais bu dee sangu janaba la. il faut que nga xalilu ko bu baax bu ko defee ndox mi dugg. macha allah jërëjëf. waaw sukran. parce que sangu janaba moom day laaj yaram bi yëpp tooy. fépp tooy. waaw moom day laaj yaram bi yëpp tooy. ndeysaan mais dafa am na sangu bi tam ba léegi tam dafa am kum warul tam am kum war. ki nga xam ne moom la sangu janaba war moom mooy kii janaba génn ci moom te mu doon lu yàlla gërëm. waaw bu janaba génnee si ne ki mu doon lu yàlla gërëm. kooku bu sangu janaba bi moom ab jaamu yàlla la si moom. mais ni ku mooy yàlla ñëw sangu janaba loolu nekkul jaamu yàlla si moom. parce que moom daaw mooy ba pare. waaw loolu tam maanaam ki mu war moom mooy ki nga xam te ne si moom da ko def si lu yàlla gërëm ndeysaan. kooku bu ko defee day doon jaamu yàlla si moom. mais ki nga xam ne moom dafa mooy def ko dinañ ko nangul sangu setam de. mais kii moo koy ëpp valeur parce que kii daf ko def. gannaaw si lu yàlla daganal. mais kii daf ko def gannaaw si lu yàlla tere. dëgg la waaw loolu noonu moom mooy nga ne lu comme jàpp bi. waaw lu tam lu jar a bàyyi xel. mais bismillahi rahmaani rahim fenn lañ wax ni wala bokk na si yoo xamante ne si duñu añ rahmaani rahim bi. mooy si booy ren di gàtt. parce que yëmbande ngi moo tax. parce que dafa am 3 tur yu ñëw foofu noonu. mooy turu yàlla allahu. rahman dafa ñëw foofu rahim dafa ñëw. te rahman ak rahim. am na ñun moom mooy rahman moom mooy borom yëmbande àddina. rahim mooy borom yëmbande àllaaxira. waaye mën nañu ko firee beneen firi maanaam rahman moom mooy borom xéewalu àdduna. rahim moom mooy borom xéewalu àllaaxira. parce que ñu ni yàlla. am nañu yërmande waaye bu si insisté parce que lu tax. parce que ñun ko am yërmande.
du fekk jigéen ju ëmb juróom-ñeenti weer muy dem ba am doom mu yow malaaka nda ko dama reel ma ko loolu nit bu am ñëwoon du ko def Allahu akbar kon li yàlla kon ay xewal la yor ay xewal waaw waaw maanaam ay xewal la yor ndeysaan waaw waaw li ma doon wax benn waaye keroog ñu si waxtaan mu ni ma yàlla moom mooy papa diw man ko xam mu ni ma waaw man ko waaw mais bala nga ne yàlla mooy papa diw da ngay xam yàlla góor wala jigéen la xam nga mais noonu ngay defee wallaay waaw wallaay ndeysaan dëgg la waaw ndax góor wala jigéen soo tét bala nga ne mooy papa diw dëgg la waaw shukran waaw yàlla jur diw waaw nga xam ne yàlla góor la waaw ndax waaw voilà waaw bu dee góor la yow kenn ko doon laaj sax yàlla lan la ba pare defar moom na la ko leeralal waaw bu la ne góor la nag nga ngir soog a waxtaane ni mu doonee papa ji waaw xamul ndeysaan soo tët waaw moo tax lu doy wàlla daal moo tax raxmaan moom mooy borom xéewul mooy àdduna borom xewul àddina ndeysaan raxiim moom mooy borom xéewul àllaaxira àllaaxira ndeysaan raxmaan gi nag moom ñëpp si bokk ñam yéefee bi si la bokk gratuite ñëpp tout ci àddina waaw ndeysaan mais raxam gi moom dafa am ñu ko yàlla téel te yàlla na incha allah boole amiin yaa rabbal alamin waaw kon daal raxmaan rahim daal foofu lañ ko du andee si booy rendi bay rend rek waaw waaw bismillah ngay wax rek allahu akbar daal di rendi ndeysaan waaw parce que yëmande gee tax ak xéwal gee tax waaw mais xam nga alxuraan moom dafa bëri ay maanaam firi li ma la comme que li nga wax kay fii gën koo yaatu kay waaw niveau wallaay bokkuñu ndeysaan ma ne li nga wax ni kay te nag leer na nañ wallaay ndeysaan yaatu na yaatu goo xam ne xam-xam yaatu na yaatu goo xamante ni si que kenn mënul pegg lépp kenn mënul pegg xam-xam yëpp mais dafa am loo mooy dafa am looy jël rek am looy bàyyi ndeysaan moo tax li gars yi wax naan aarif amul waaye aarif billaahi moo am xam yàlla da nga naan tamaa xam ci yàlla parce que am na loo xam waaye am na loo réere moo ñu naan aarif billaahi waaw maanaam que ñi xam ci yàlla waaw baat boobu moo gën a jekk mais boo nee damaa xam rek damaa xam moom am na waaw am na wa lu maa réere utiitum min ilmin illaa qaliilan ndeysaan waaw loolu moo nekkoon nga ñële jàpp yi ndeysaan macha xam naa bu ñëwee ba si kanam ñu andi yi du koy yàq waaw kon léegi sukkuran waaw ak leen seen macha allah imam yaa ngi dégg sëñ waaw Atou maa ngi ko dégg indi na lu am solo lu leer waaw yokkaat na ceet lu ubbiwaat na sax beneen buntu entreprise waaw. entre parenthèse ci kii bi dëgg la. rawatina rahmaani rahim bi c'est muy lu am solo moom it dëgg la. waaw dëgg la macha allah dëgg la waaw comme ni nga firee nii rahmaani rahim c'est comme ça noonu la xewal la waaw. mooy xewalal bépp mbindeef bu nekk àddina jinne yi ci la bokk doomu aadama yi ci la bokk rab yi ci nekk moom gratuitement la ñëpp ku ko nangu la ku ko nangu la ñëpp ngi ciy xewlu waaw rahim yi mooy yëram mooy xewalal jullit àllaaxira ndeysaan macha allah imam dégg nga sunna yi ni mu ko indee waaw indi na sunna yi leer fadaa'il yi fekke amoo loo ciy dolli ay ngëneel yi waaw ak ngëneel waaw ngëneel yi waaw ngëneel yi fadaa'il yi noonu la waaw noonu la raxasu ñetteel waaw moom yëpp ngëneel la ndax dañuy bëgg fekke mu bu njëkk ba tooy na waaw fekk waaw farata yaakaar naa bi mu xaddima noonu la koy indee waaw farata bi waaw moo première ndeysaan macha allah sunna moo ci topp mustahab wala fadaa'il waaw benn la rek yëpp benn ndeysaan boo defee mu mët dañuy bëgg kuy jaamu yàlla nga jaamu ko ci kamaal wala mu jege kamaal waaw nga xam ne loolu moo gën a dal xel waaw moo gën sikk ndeysaan loolu sànq bi muy jàngalee ki doon jàpp bàyyi deneer loolu dañ koy pini waaw day ko raxasal ba pare baamtu parce que dafa sàggan sàggan waaw wallaay sàggan boobu lañ koy yaree moo xam julli moo xam dafa doon sangu farata moo xam dafa doon jàpp dañuy bëgg daal mu def ko ànd ak mëtal ndax ki muy jëflanteel buur bu mët la wante moom mu jéem a mët waaw def lu mët waaw noonu la gërëm nañ kon daal gërëm nañ bokk na ci ngëneel yi waaw si sikkin bu woyofee nga waaw xalil nga ko xalil ko mais bu fattee doo ko xalil loolu si waaw ñaatu wax waaw ndeysaan loolu la bon waaw mooy samay sangu moom day nekk force waaw day bu nekk fekkee da ngay foofu. sangu waaw macha allah waaw sikkim bu sa kii na am na baax na lool am na solo ndeysaan waaw leer na waaw imaam yow indil nga ne faratay julli dëgg la indi nga sunna yi waaw moom it lu ca topp yaakaar naa ni mooy ngëneel yi ngëneel yi nga nekk ci ngëneel yi biir nga xam ne waaw yëpp nag li ma waxoon ci commencement ba am na yu ñuy wax ci ngëneel yi ñenn ñi def ko ay sunna dafa mooy fiq rek waaw waaw wante téere bu mel ni laxdar yi waaw ñun ci lañ jëlee suñu delluwaay waaw moom ngëneelu julli mu ngi ko njëkk a indee ci loxo yi ngay yëkkati bi nga xamee ne yaa ngi kàbbar loolu mooy première waaw raful yaddayni bi mu ne allahu akbar kàbbar bu njëkk boobu waaw loxo yi mi yëkkati su ko neexoon du ko du yëkkati yëkkat loxo yi wante mu ngi màggal yàlla ndeysaan loolu ngëneel la ndeysaan te tam yonent bi noonu la ko doon def alayhi salaatu wasalaam ba mu tolloog ñaari nopp yi
moom toll ak ñaari nopp yi loolu ci ngëneel yi la bokk di nga dégg rabbana walakal hamdu ci ngëneel yi la bokk rabbana yow borom suñu walaka ñeel la alhamdu cant am na ñuy wax allahumma rabbana walakal hamdu ñaar yëpp baax na waaw rabbana walakal hamdu baax na allahumma rabbana walakal hamdu ñaar yëpp baax nañ di nga dégg ñu jàng faatiha ba mu jeex ñu ne wala doolin yenn jàkk yi nga dégg ñu ne amiin ca kaw ñun ci ngëneel yi lañ ko boole borom ndax dar yi mu ngi ko jàngee nee na loolu ci ngëneel yi la bokk amiin boobu ñuy wax nga xam ne am na ñoo xam ne sunna lañ ko def wante moom muy ngëneel la ko def am na ñoo xam ne amiin boobu su dëpp ak amiin malaaka yi yàlla daf lay jéggal say bakkaar kon loolu ci la bokk soo rukkoowee sabbaal boobu nga fay sabbaal ci ngëneel yi la bokk waaw ci ngëneel yi la bokk ñetti yoon juróom yoon juróom-ñaari yoon loolu ci ngëneel yi lañ ko boole soo rukkoowee da ngay sàbbaal soo sujjootee da ngay ñaan yonent naan da nga góorgóorlu ci ñaan ñaan boobu ngay ñaan ci biir sujjoot yonent bi na nga fattaxit bi duwaa yi indi sujjoodi ngay ñaan say soxla ak lu mën a doon ci arab nag moo gën dañ ko sib ci beneen làkk bu dul arab loolu tam ci ngëneel yi lañ ko boole léegi suñuy julli suba saar yooyu ñuy jàng te mu gudd ci ngëneel yi la bokk tisbaar méng ko ci gudd ci ngëneel yi la bokk tàkkusaan ñu gàttal ko ak timis ci ngëneel yi la bokk géej mu nekk ñu digg doomu comme isa shamsu kuwirat wal mursalaati saar yooyu nga xam dafa digg doomu wal mursalaati moom ñu koy tari bëriwul ci waaw xam nga wante ci digg doomu lii la ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu lay wax ne la moom ngay nattee xëdd ak fajar buy xar moom saar boobu la joxe moom la jël wala moom la joxe ci misaal juróom fukki laaye la kon guddal ci jàng yi ci suba guddal ko ci tisbaar gàttal ko timis gàttal ko takkusaan xaw ko digg doomu ci timis ci ngëneel li la bokk léegi nag nga jàng saar boo xam ne aay yi nga fa jàng dafa féete kaw yeneen saar yi aay yi nga xam ne yaa ngi koy jàng ci beneen saar wala nga jàng saar boo xam ne moom nga moo njëkk boo jàngee wal mursalaati mënoo cee teg inna fatax naa ndax inna fatax naa moo jiitu wal mursalaati imaam indi ko ci niveau bu gën a gàtt comme falaki ak naas yi da ngay indi ndax fi mu ne ni ngay waxee nii ay wal mursalaati ay inna fatax naa am na ci ñoo xam ne seen kii àggu fa mais joxe ko exemple ci lu mel ni falaki daal naas xam nga inna anzalna fi laylatul qadr soo ko jàngee ci rakka bu njëkk mën nga jàng isa jaa nasrullahi ndax moo ko féetee suuf moo ko gën a gàtt dëgg la boo jàngee lam yakun lazina kafaru waaw ci premier rakka moo ngi ci kaw soo paree saar bi ci topp rek isa zulzilatil ardu zilzalaha ñoom ñoo yem ay aaya juróom-ñetti aaya juróom mais bii moo gën a gàtt bii moo gën a gudd wala boo jàngee xola onze bil falaqi nga teg si xola onze bi naas bii moo gën a gudd juróom benn laaye la bii juróomi laaye la lu mel noonu macha allah waaw gaa boo jàngee tabbat yadda yaa ngi ci mën a teg xul wallaahu ahad moo gën a féete kaw kon li ngay jàng dafay nekk ci kaw ngay jóge wàcc waaw wax nga dëgg ci niveau boobu waaw wante mënoo jàng xola onze bi naasi ci rakka bu njëkk pare jàng xul wallaahu ahad waaw inna anzalnaahu loolu doo ko mën ndax loolu tam ci ngëneel yi la bokk ñu ngi doon wax boo rukkooee xay ab bi nga xam ne ku la gis ñu ne ñu sotti ndox ci digg bi loolu du def dara loolu ngëneel la waaw ci ngëneel yi la bokk boo sujjootee tam nga xam ne yaa ngi sujjoot ku la gis xam ne kii dafa sujjoot melokaan boobu neen tam ci rukkoo yi la bokk bu nekkee julli suba danañuy jàng baat bi ñu xunóot allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka ba mu jeex xunóot boobu ci ngëneel yi la bokk ñu ngi koy jàng ci waxtu suba ci
ci ñaareeli rakkaa bi bu saar bi jeexee nga jàng ko soo ko fàttee kenn du la sàbbaal mën nga rukkoo boo siggee ci rukkoo bi waaw nga jàng ko neex jàng ko dëgg la macha allah. waaw kon loolu tam ci ngëneel li la bokk waaw kenn du la ci ndeysaan ndeysaan. taaye bu njëkk bi gën a gàtt taaye bu mujj bi ci ngëneel li la dëgg la ndax bee day am salaatu ala nabi day am ñaan ak yëpp baaraam bi ngay yëngal sooy taaya am na ñuy yëngal nii waaw baaraamu sànnikaay bi loolu tam ci ngëneel yi la bokk am na ñoom ne dañuy def nii rek tekk rek taahiyaatu lillahi zaakiratullahi tayyibaatu salaam am na ñoom ne dañuy def nii ñu ne mbold la waaw dafay dàq seytaane ndeysaan ndeysaan. boo ne asalaamaaleykum wa rahmatullah ndeyjooru bi ngay ndeyjooru nii asalaamaaleykum wa rahmatullah loolu ci ngëneel yi la bokk waaw kon lii mooy li nga xam ne lim nañ ko ci ngëneel yi waaw am na nag li ma wax sànq mooy yu bëri yu ma la fi wax am na ñeneen ñoo xam ne boo dem ci seen ngir yi ay sunna lañ ko def wante lii mooy ngëneel ci masam Malik macha allah imam waaw ngëneel li nga indi am na solo lool am na solo waaye daal li ma ci jàngat fi mu ne bari na léeg-léeg ñuy yàkkamti pour dem ci kanam waaw ku leen teqante leen lii ko mën ñu mën ko teq dëgg la ndax imaam yi ngay wax ni dafa am solo de gis nga booy julli nga xam ni sax bokk na ci ngëneel yi sa première rakka surat ba nga cay tari na gën a gudd deuxième kii bi waaw te na gën a féete kaw loolu sax am na ñoo xam ne duñ ci bàyyi xel waaw duñ ci bàyyi xel te ngëneel la te ngëneel ëpp naa bàyyi déedéet dafa ngëneel mooy lu ñu yoonal rek waaw dañ ko yoonal mooy baat bi sax yu bale ko si olof gën waaw gën def gi moo gën bàyyi gi gën waaw bari na daal ñuy xëcc ci kanam mais li nga indi ni am na ci ñoo xam ne imaam yoo xam ne boo leen tegal ni leen génneel ma fara tey waaw ak sunu yi ñu sépareel ko du yomb duñ ko mën ndeysaan duñ ko mën maanaam xam-xam bi xam-xamu fiq dañuy wax ne xam-xam gënu ko ndax ci ngay xam li la war nga def ko li la warul nga bàyyi ko waaw fiq loolu lay jëriñ waaw moo tax xëccoo boobu nit ñi di xëccoo ngay ñëw ci jàkk gis koo xam ne la xamul ne mubtada dafay rafaa wante ca kanam lay taxaw moom laa leen di tooñee da nga xam ne mubtada day rafaa damm lay rafaaye wante ca kanam lay dem xëccu léegi sax gis xale yi am fulla na ko fii place imaam yi la waaw wallaay yonent bi si bopp alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne ñii taxaw sama gannaaw nañ nekk boroom xam-xam ak boroom xel waaw ñu am xam-xam am xel waaw moo tax nga daan gis ponkal yi ku mel ni Zayd bun Saabit ñi mokkal alxuraan Muaz bun Jabal maa ngi gis léegi ci sa téere bi turu Saamatu bun Saamit maa ngi gis léegi ci xufaas yi la bokkoon bëri wuñu juróom-ñeent yooyu dañ daan toppatoo xam-xam Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu su ko defee yonent bi ñooñ day bëgg ñu nekk ci ginnaawam waaw parce que dañ xam nañ li xew ay Muaz bun Jabal xam nañ li xew waaw Zayd bun Saabit waaw ñooñu ponkal yooyu wante boo ñëwee xëccoo nga xam ne imaam yow sàbbal sax xamoo ko waaw yow sàbbal sax xamoo ko dañoo ba ci sàbbal imaam ñu ngi nettali ne imaam bi ngay sàbbal sax mun nga koo dimbale ci xabla salaam lay def wala baxda salaam ci ni nga koy sàbbaalee léegi imaam bi mën na jóge ci ay jafe-jafe waaw ñëw jiite julli bi jaxasoo mu toog waroon taaya ci taaya bu njëkk bi mu jóg yow soo koy sàbbaal yaa ngi taxaw ci sàppe bu njëkk bi da nga koy ne subhanallah subhanallah da ngay sukkoon mu xam ne xabla salaam bu déggee grammaire dina ne ah kii dimbale na ma xabla salaam rek laay def kon damaa wàññi dara continuer julleem su nekkee dafa toog ci jotaay ñetteel rakkaa bi toog ba di taaya xam nga dolli na nga sàbbaal ko ne ko subhanallahi mu ne man damay sëlmal doolu sujjoot waaw moo tax fiq dafa am yu sew yoo xam ne boo ko maîtriser waaw ak it di waxtaanee
yiñ bokk dañuy gis jàkk yoo xam ne duñ def réunion mukk seen yoon julli rek ñibbi dama laaj léeg-léeg ngeen toog yonent bi dafa ko daan def ci jàkkaam toog jàngale dara toog woo nit ñi am dimbali dëkk sàngam maanaam dañ war a def daje diisoo ci ndax li ñuy def nii la waaw li ñuy wax ne al ibadu alal basira ndax ñu ngi jaamu yàlla ci xam-xam dëgg la bu amee ay njuumte ñu defar ko benn waa ñu waaw ñu defar ko benn waa ñu taali benn téere andi ci njuumte julliti ci julli ne li ñuy juum yëpp da ko dajale waaw taalif ci téere waaw dañu war di diisoo waaw di diisoo wante daal xëccoo daal fekk yow xamoo farata yi doo ko nafar xamoo sunne yi doo ko nafar xamoo ngëneel yi doo ko nafar xamoo ci diine lu bëri teew nga ne yow yaa fiy jiite wala sàppe bu njëkk bi kenn du ma ciy ëppale waaw dëgg la yonent bi wax na ne moom ngëneel la wante am na tuuti charte wallaay ndeysaan di nga wax kay moom lu am solo tuuti charte dina lépp jàngale la das koy dégg fi neen ni nga waxee nii ci kii même ni ngay sàbbaale imam orienté ko loolu ñu bëri xamuñu ko fi ne même ñi jëkkee sàppa yu jëkk yi am na ñoo xam même boo leen woo leen wutaat mënuñu ko defar waaw sinon bu imam balekkee ci alxuraan mënuñu ko yóbbu mënuñu ko kit mënuñu ko gàgganti waaw ba pare di ko jëkkante waaw ndax sabal boobu dimbali ko ci xabla wala baxda boobu loolu ku dégg fiq dëgg moo ko mën waaw dégg fiq dëgg waaw fi ne ba ci ñii ñëw sax bu ñuy dabe si julli bu ndikkee dina xam imam ci taayaam bu mujj la toog wala deuxième taayam fi ne yooyu yëpp jàngat la yoo xam boo xoolee ni mu toogee war nga xam fan la toll yow bu koy dab si di nga xam waaw waaye boo melee ni man yow dikk rek daal dikkit waaw ma sànq sam benn dëkkandoor li nga wax ni ma koy mën na ko boo duggee ci jàkk fekk imam bi toog bu nekkee borom xam-xam la soo ko xoolee di nga xam ne julli bi des na wala jeex na waaw loolu moom waaw da nga koy xam waaw ni muy toogee toogaay bu njëkk bi lem tànkam bi toog ci ak su paree toog ci ak ñaari jékkikaay yi du nekk benn da nga xam ne kii kii de day sëlmal waaye nga toog xamul sëlmal nga julli sa julli waaw kër bi moo koy mën a man ndeket du la mën a ko waaw lépp dafa am l'islam bàyyiwul dara waaw mais fekk da nga koy jàng di ko gëstu waaw loolu la noonu la oustaz comme ni wax jàkkee dana war di réunion parce que moo nekk xam nga bureau jullit yi fa leen daan régler situation jullit yi fa leen ko daan régler comme li nga wax nit dina nay jaar ñoom borom xam bu ñu sëlmale ba pare léeg-léeg ñu toog ci kit waaw te même ñoom borom xam-xam sax war na mën a defar jàkk ji ci ki ci war a topp ak a war a kii ba ci fi ne li xam gi am nañu koy jëkkanti te mënuñu ko ndax bi nga koy kii maa ngi dégg même ni ngay daaneele kii yombul xadaxaamati salaatu am na ñoo xam ne duñ ko maas damm ashadu bi am nañu ko mënul asadu lañ wax ak yeneen te am nañu koy jëkkante waaw moom daal xam naa daal imaam daal suñu diine moom foog ñu defar ko waaw jàkk yi daal li ci nekk xaw naa kii daal ñi jàng ñu wocc leen ñu jiite di lee sax ay xale lañ waaw loolu moom ibaadu yi ñoo ci foor ibaadu yi ngay dem seen biir gis xale bu xonq cooy jiite ay mag ndax moom moo leen mën waaw ku man waaw ku xam ki xam moo war a nekk ci kanam ki xam ñoom daal moom loolu amuñ ci problème ñeneen ñi moom da ngay gis ñu xëccoo di koñe ñi ci xam dara xëcc benn waay boo xam ne ñëpp ko tane nga ne moom ngay toftal sa kaw waaw ñëpp ko tane waaw ngay mooy sa waay xam nga loolu tam waaw taasub du diine loolu xam nga du diine moom nga fiy teg wala mu am léeg-léeg nga dugg ci jàkk gis koo xam ne fee lay toog fekk jàkk yi moom moo koy commandé ba ci imam bi parce que am na wërsëg waaw am na wërsëg waaw mu ngi dimbali imam bi lu mu soxla bu mu am mu fajal ko kooku sax moo koy ne na nga jël diw taf ko sa bopp mu nekk imam ko daal da nga ko war a def imam loolu bu la ko yàlla laajee xaw ma lan ngay tontu koy laaj loolu koy neexul kenn mun ko tontu waaw wërsëg àdduna yi nga xam ne demul fenn waaw wala nga benn gis nga nooy tofe mooy commande yi lépp mooy fa heure bi jot na mooy soññee mooy kit waaw te kenn du ko ci topp ndax da nga dul bëgg ñëw ci jàkk ji di fa dëkkee histoire wallaay ndeysaan ndax bu waa yow sax yaay mujj am suufe waaw kii daal dafa contre fekk duñ xam wallaay ndeysaan waaw duñ xam ne kii yow da nga bëggan yëfi aw yoon waaw yëfi aw yoon wallaay ndeysaan waaw jàkk yi daal xam naa lijjanti ko xaw na jafe daal réglé waaw mais bu ñu ko tegan ci loxoy borom yi xam-xam mu lijjantiku waaw léegi nag leen koy doneek wala di cosaan la ci koñ bi wala di defee toxu si rek ak yooyu yëpp da ci joué waale waaw wala suñ maama ko daan yor xam nga te loolu diine du noonu waaw diine du suñ déedéet diine ku xam la
la jiital. waaw ko xam waaw macha allah imaam leeral nga lu am solo ci julli gi sëñ aatu ñu ñëw ci jàpp ginnaaw ba nga nu indilee farata yaag sunna yaag yëpp waaw la koy yàq loo xam ne kat nit ki bu koy fee rek njàpp moom yàqu na su bëggee julli wala mu bëgg leen il faut mu jàppaat waaw kooku boo nu ko mënee leeralal alhamdulilah di gën war encore une fois imam ci leeral bi si jàkkee macha allah waaw leeral am na solo trop wallaay ndeysaan waaw surtout sax ñetti place yi mu wax noonu maanaam que fi lu ñu tuddee naaj fi ñu war a taxaw loolu xattaa sa bu dee sa yaa ëpp xam-xam si àdduna nga ñëw si jàkka joo xamante ne si gan nga fa sa amul doo taxaw waaw lu dul ñoom doolu may autorisation nga mën na nag may autorisation nga taxaw waaw lu dul ñoom loolu la ko cërale doo deel borom xam-xam bu la neex nekk sa xalif général amul doo taxaw foofu dëgg la parce que gan nga foofu amul doo taxaw dëgg la lu dul ñu may la nga taxaw li ñu si war a gën a soriñaat aussi moom mooy jàkk amul place kenn fa place dafa ñoo xam dañuy jël seen place fixe waaw même soo fa toogee sax bu ñëwee sax am na lu ñuy xoolee waaw allahu akbar déedéet kay loolu des fois dama ko ñodda sax même si xadara jumaa yi da ngay gis xadara jumaa ñuy bàyyi ay nit place du dëgg du yoon déedéet xadara jumaa ñi njëkk a ñëw maanaam que dañ feese minaan bi ku tardé non da ngaa tardé wallaay waaw mais buñ bëggee téye lañ place ne kii moo fi war a toog mel ni moom xadara bi te moom la xadara bi déedéet ku tardé da nga xam ni que da ngaa tardé xataa imam sax bu tardé sax même lu ñu war a julli waaw bu ñu ko xaaree quelques minutes seen gigul dana war a julli waaw parce que moom julli waaw comme place fixe amul si jàkk am na ñoo xam ne ñoom dañuy jël seen place fixe ñoom daal ñoo foofu képp la ñuy toog même bu fa toogee sax am na ñoom bët bu lay xool ne la fii moom naa ko moom loolu tam lu jar a leeral la leneen aussi moom mooy li mu wax tam sa wàllu wërsëg xat même boo tabaxee jàkk sax même jàkk ji boo ko tabaxee boo si defee 1 milliard boo amul xam-xam waroo fa doon imam waroo fa doon dara même boo ko tabaxee te nit ñi nañ tax wax la ko est-ce que leen ko ñemee waaw xam nga diine moo ëpp doole alal parce que alal diine ko ëpp doole mais tawhid boobu yombul la imam waaw mais ragal yàlla googu nit gi ak kiit parce que dama xam ne seen xaalis ñoom moo seen pouvoir borom xaalis nag borom xaalis bu jël xaalisam da ko pouvoir kooku dañ koy ignorer ñu ko budul yow tam mbir mi day dem parce que alal bi yàlla la ko jox mais tabax jàkk ba pare bëgg si am doole parce que yaa ko tabax loolu dëgg du yor est-ce que di nga ci amati fayu yàlla sax waaw mais dafa xaw a doy war waaw loolu ndax bu fekkee yow yàlla tax nga tabax boo ko tax ba pare joxe ko waaw loolu moo tax jàkk sax ñuy bañ sax bañ nañ ko sa financé ko parce que doon nañ si bañ boo ko defee ëllëg du mën taxaw wax na si ñëpp sànni seen doole bu ko def boo xëy ku nekk ne man kat sànni dugal naa ci bu ko waxee mu ni mais bu dee moom kese moo ko financé waaw danaan lii mooy tànn ay yëf yi boppam wallaay waaw moom moo tax yan noonu yàlla def jàmm ndeysaan ndeysaan léegi nag li yàq jàpp bu ñu si njëkk kii moom mooy tur ndox jàpp nag li koy yàq des fois que si biir yaram bi lay génnee waaw day génne si yaram am na si boo xam ne moom lañ tuddee tur ndox boobu moom day dal doomu adama di dal mala di dal mais nag comme que nag jàmm yàlla lañu wax maanaam si nit ñi lañu gën a concentré wu ma tur ndox day yàq njàpp ku ko def da nga war a jàppoon ak dem toilette tam day yàq njàpp ak ngelawal tam day yàq njàpp maanaam yooyu yëpp dafa am boo xam ne day génne si kanam ak ñaari génne si ginnaaw waaw lay seen tur ndox day génne si kanam moom day yàq njàpp dem toilette si ginnaaw lay génne tam day yàq njàpp ngelaw tam day yàq njàpp mais ngelaw bi am na ngelaw boo xam ne que du yàq njàpp parce que des fois biir bi moom mooy nooyu boo xamante ne si ko am na ñu ne sax des fois sax seytaane sax mooy ëf sa biir bi affaire di résonner si suuf mais biir bi nga xam ne day yàq njàpp mooy boo xam ne que am na bruit bu fort et puis am na xet waaw si mais bu dee am na yoo xam ne si am na ñu ne iblis mën na ëf sa biir bi si des fois ngelaw di résonner suuf waaw la muy tal nit ci julli sax waaw et puis yaram doomu aadama tam dafa tàng waaw yooyu boobu noonu koy yàqul njàpp mu ne am na lu ñu tuddee masju mooy loo xamante ne si que day génn si góor si buy maanaam que si buy xalaat bu tuuti soit am na lu mu xool mu xaw ko xemem am na tuuti lu muy génnee loolu tam day yàq njàpp am na war ju tam day yàq njàpp waaw loo xam ne boo tuuree ndox ba pare moo tax da nga war a taxaw moo tax góor bu tuuree ndox ba pare dafa war a taxaw sama benn sëriñ ñawoon na ma góor bu tuuree ndox ba pare dafa war a dal warul yàkkamti dem parce que il faut que liquide bi yëpp set
que mu doon des fois day dal seen nit mu jàpp ba pare waaw dem bay julli mu sant ne am na lu génnal si génnaal waaw ci kanamam waaw ñàkk ferlu. waaw waaw loolu tam day yàq njàpp mu ni nelaw yu diis waaw nelaw bu diis day yàq njàpp nelaw boo xam ne yaa ngi nelaw mais nit mën naa dugg si néeg bi ba gën naa te doo ko yëg même bu dee 1 minute la sax nit ki dugg na si néeg bi gën naa te yëguloo ko sax nelaw boobu diis na boobu day yàq njàpp parce que ma nga fa def loo xamante ne si ko doo si bàyyi xel ndeysaan. waaw loolu tam day yàq njàpp mu ni ak xëm day yàq njàpp moo tam daanu rab ñoo yem maanaam boo xam ne day dafa daanu rab waaw. kooku tam njàppam tam day yàqu parce que mën na def loo xam ne après du se rendre compte mandi tam day yàq njàpp maanaam nit ku naan ba mandi waaw nit ku naan ba mandi ba xamul fu mu ne kooku jàppam yàqu la kon bu jàppoon daal après mu laal alcool. waaw ba mu mandi ba bu xamul mandee rek. jàppam yàqu day la jàppoon ndeysaan. même boo ko naanee mandi wu loolu tam def nga lu xaram waaw def nga lu xaram waaw mais nag soo mandee moom jàpp bi yàqu na te fii sax li ñu fi war a leer laal sax moom mooy si mandi bii nii comme xaalis bi yonte waxoon ne am na ñett ñoo xam ne dañ leen yëkkatil xalima bi ñuy bindee bàkkaar waaw. mu ni xale boo xam ne màggagul waaw. moom maanaam jotagul âge puberté ak koo xam ne dafa nelaw te yeewagul ak koo xam ne dafa dof te wéragul waaw. mais bu dee nelaw gi ak dof gi dafa am sew-sew bu si am waaw. bu dee dof gi dof bi nga xam ne dofee boo xam ne yàlla moo ko teg doomu aadama bi boobaa dof boobu la yëkkati xalima bi mais bu dee ni dafa jëloon tànkam dem ci liggéey doomu aadama bi liggéey bi këpp si kawam moom mu mujjee dof xalima bi kenn du ko yëkkati déedéet kenn du ko yëkkati parce que du xaram doon na defe xalima bi yëkkati ko dof yàlla xalima bi mu yëkkati si dof mooy dof boo xam ne que yàlla moo ko teg moo ko indi waaw. nelaw gi nga xam ne tey sax moom la yàlla di na fekk li la nelaw loo doon du dagan maanaam nga ko doon nelaw bu dagan mais bu dee nelaw boo xam lu xaram nga jëfandikoo ba nga nelaw si xalima bi itam du tegee du tege dëgg la. waaw doo tegee dëgg ju wér. waaw mu ni xublatan nee na maanaam que ñaari gémmiñu laalante day yàq njàpp waaw day yàq njàpp maanaam que sa soxna rek la si tàmm nag parce que ku lu sa soxna amoo droit def ko moo tax akolaat jigéen bu la leewul du dëgg du yoon jigéen bu la leewul waroo ko akolaat mais nag léegi ñun tubaab bi noot nañu noot goo xamante ne si da ngay dem ay séminaire sax wala nga dem fenn sax jigéen akolaat la ba fa boo bañ ne mën nañu kii dafa radical wala fekk radical loo góor ak jigéen bu la leewul waroo akolaat ak moom walaay ndeysaan walaay du yoon ngay akolaat ak moom dëgg la. waaw du yoon ngay akolaat ak moom dëgg loolu la sa soxna walaay kese la ñoo ko may waaw soit mën nga ko def sa yaay itam si mbégte wala sa doom waaw. te nee naa sariya atte bi day méngoo jamono xam nga daganoon na sax góor ak jigéen bokk ndey bàyyi di wér si benn néeg dagan na mais léegi atte sariya xur na xur goo xamante ne si fu fere demee bay tëddee rekam wala nijaay di tëddee jarbaatam foofu maanaam atte boobu noonu sax bu ñu mënee séparé góor a jigéen ñi sax xataa suñoo bokk sa moo gën parce que léegi ñawteef dugg na si foofu noonu ba léegi bu ñu mënee séparé sa moo gën moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa teel a digle pour ñu séparé góor a jigéen ñi même bu dee si même néeg lañ nekk sax bu ñu bokk lal bi ñu bu dee si bu nekk parce que waaw waaw c'est que moom moo fiire loolu même da ngeen bokk ndey bas mu fiire leen waaw kon ci ñaari góor yu mësër sax ñu bañ a bokk kii waaw sàmbaay dañuy sàngoo xam dëgg la loolu tam du jar a bàyyi xel la diggante góor a jigéen wér moom li si gën a wér mooy diggante borom kër ak soxna waaw loolu tam day yàq njàpp ak nga laal jigéen yéene si bànneex soit da nga ko see am wala amu nga si sa njàpp yàqu na waaw même boo si yéene woon bànneex bi sax nga am ko ñàkk am yëpp sa jàpp yàqu na wala nga jël sa loxo bi ma di tubaab tuddee paume mooy affaire yu weex yi nii nga laal ko si sa awra booba sa jàpp yàqu na xataa sa bu dee sa catu baaraam yi sax moo ko laal sax sa jàpp yàqu na maanaam lu weex li bu ko laal rek sa jàpp yàqu na der bi laal na ko waaw foofu ut naa sangu set nag parce que booy sangu set sa loxo bu laalee fii nii jàpp bi moo yàqu waaye sangu bi moom yàquwut mais jàpp parce que sangu set mën nga ko boolee jàpp directement soo paree rek julli mais tam ba nga def sangu set kasi sangu boole ko jàpp moom mooy bu la neexee nga dem soobu si géej ragg sa yaram yëpp ba mu tooy mais nag yéene bi ngay am toujours ne maa ngi nga fas yéene si xool ne maa ngi sangu set nga dugg si géej bi sangu set ba pare boole ne nga jàpp boole ne tam nga jàppoo tam si biir mais sangu set mën na nga boole jàpp mais booy def sangu janaba loxo bi laal fii rek jàpp bi moom yàqu na moom mais sangu bi moom wér na moom waaw nee na képp kuy sikki sàkk si sa njàpp nee na dama nga jàppoon lu dul da nga ko ne doon koo xamante ne si
loolu da lay faral di dal. parce que am na ay nit ñi am feebaru mel noonu. waaw ku âgé daal masalan ku naax. waaw même des fois des fois sax mu dal xale. des fois ñoom dañuy dute rek lu ñu def ne est-ce que def naa ko wala lu ñu def ne est-ce que defuma ko dañuy dute rek ñooñu nag. nee nañ leen ñooñu moom que buñ jàpp parce que loolu feebar la si ñoom. ki ñu koy wax moom mooy koo xam ne du la faral di dal. waaw mais bu dee daf lay faral di dal. loolu yow feebar la si yow. nee na nag dina dagan. maanaam nit ki raxas awram yëpp bu dee dafa génnee mazu. waaw da ngay raxas awra bi. kenn du ko sangu set. non mazu moom kenn du ko sangu set. man ma yaakaar ni monsieur koy sangu set sax. déedéet mazu kenn du ko sangu set. alhamdulilah. mazu kenn du ko sangu set. manu yu mooy waral sangu set. manu yu. man di moom. waaw boobu moom day war a sangu set moom. waaw bo mais nag manu yu bi war a sangu set ni nga ko gën a xamee bu ñu ràññee mooy bu génn si bànneex. wala si xalaat. parce que am na ñoo xam ne bu ñu tiitee rek dañuy génne manu. ñooñu nag du ñu sangu set. du sangu set dëgg la wax. waaw am na xam ne bu ñu tiitee rek dañu koy génne. wala ñoo xam wala koo xam dañu ko dóor ba mu génnee manu. waaw kooku du sangu set. waaw kooku du sangu set parce que loolu. génne ci bànneex daal waaw kay waaw. loolu noonu da ngay ci loolu day yàq njàpp. maanaam maju bi nag da ngay raxas awra bi yëpp ngay raxas. waaye am na lu ànd ak awra bi moom la olof tuddee ñaari way yore. yooyu waaw yooyu nag moom que jaru nga koy raxas. waaw léegi nag mu ni maju fii la expliqué maju mooy lan. mooy ndox boo xamante ne si ndox bu tuuti la. te day génn si bànneex bu ndaw. moo xam sax jigéen da lay romb nga xool ko rek nga am tuuti bànneex bu ndaw dam bu génn si. maanaam da ngay maanaam tam si xalaat. mën naa génn ci xalaat. wala si xool. wala leneen lu loolu. loolu. ci la maju bu génnee. boobu kenn du nga sangu janaba. boobu da ngay raxas awra bi rek. dëgg la waaw kon sangu janaba kon man yu ko sax dañ koy def. waaw mooy ñetti liquide yooyu noonu que moom mooy génn si awra man pour ndox. mu war yu dafay génn. maju yu ak mani yu. mais ñoom ñëpp mani yu kese. moom lañ si war a defal sangu. parce que moom mooy génn boo xamante ne si bànneex la. dëgg la te bu génnee si bànneex lañ koy defal sangu. dara ba mais bu dee que da nga tiit génne ko. wala nit dañ koo dóorum génne ko. boobaa doo ko sangu set macha allah macha allah am na solo. macha allah kon daal leeral nga li nga xam ne mooy yàq njàpp. kon su ma la déggee daal même jigéen mu jël loxoom nuyu ko góor mën na yàq njàpp. mën na yàq njàpp. waaye ku mel ni sa soxna nga yëkkati woon doon ko jox naa ko am demal jëndi ataay wala dépense jox ko seen loxo yi laalante yàqul njàpp mi. waaw nga nuyu daal koo xam ni jël sa loxo jox ko koo xam ni daal du sa doom du sa tante du sa mag du sa rak. nuyoo nii rawatina léegi nii nuyoo sax jàpp dëgër alors noo def gëj naa laa gis. yooyu xaw na yéeme. waaw doy na waar lool macha allah leeral nga li yàq njàpp. mais imaam nag man bëgg naa nga gën a ñëw sa rawate fi mu doon wax xam nga akulaay ñun bëgg na noo dem ba dago nekkol ci suñu biir. fi ne suñu événement yi am yépp ci am. événement yi ngay gis moo xam feet gu mën a doon. da ngay gis loolu tax loolu est-ce que diine validé na ko. waaw doy na waar. xam nga du dagan. dafa daganul. waaw ndax lislaam ni mu fiire bay fiire am néew. waaw mu ngoog nga am fi ngay taxaw. ci jigéen ak ci góor. waaw dafa ko sartaal. waaw dafa ko sartaal. waxul laal taxaw rek la yow taxaw di ko jiite rek mu am nga xam ne jigéen ngay jullee. nga am ci mbagg yi ngay taxaw. waaw nga xam ne mu ngi fiir ba tey. waaw mu wax na dëgg. mu nekkee góor la man mu nga taxaw ci ndigg li. léegi nag di accolade yi. kii la rek dafa am ñoo xam ne. mënuñu fiir ci seen diine maanaam dem ci place boo xam ne. dinaa ci nemmeeku ñaar. mooy toog ci jotaay. boo xam ne. mën na yàgg jotaay mën na yàgg. waxtu julli fekk la fa. ñeme woo jóg dem julli ji. loolu mooy faiblesse bu njëkk ci jullit yi. dëgg di wér. loolu mooy faiblesse bu njëkk ci jullit yi. mooy seen doye di première. mooy nga toog ak ay nit. yu tàmbali tisbaar. waaw di wax ba tisbaar sori. takkusaan di kii mënoon a ñokke neneen ma ñëw. dem jàpp julli ñëw continuer li ngeen nekkoon. am na ñoo xam ne sax jumaa. waaw am na ñu war daan jëflanteel. dañ daan toog ba bésu jumaa. midi ñu woote réunion midi. ba su ma leen njëkkee romb dem jumaa. fekk man maa ngi waroon wax booru 2 heures te man jumaa 1 heure laay dem jumaa. man 1 heure laay dem jumaa. wallaay. ma xool gis ne
war naa dem soccu jàpp génn ma dem soccu jàpp génn dem juma. bàyyi leen nekk ñu bàyyi leen fa bi sama kii ñu ne ana ndaw ñu ne kooku de xam naa dafa dem juma. xam nañ sama jikko. waaw ma ñëw ci altine bi ñu bëgg rey seen bopp ñu bëgg rey seen bopp mais waaw yéen juma farata la. wallaay te yéen li ngeen woote du ngant ci li ma jàngoon. waaw du ci benn ngant. maanaam yow yaa jël sa fulla fayda rek def li ngay def. accolade yooyu itam dafa am xale jigéen yu rakkaat yoo xam ne. ñoom dañ ko tàmm. ñoom ñëpp la ñuy accolade. ñëpp tubaab yi boo leen seetaan ñoom accolade moom defuñu ko. mu dara su ko defee yaa ko xamal ne ko lii kat man sama diine nangu. ci teggin rek jarul sax nga koy toroxal. waaw da nga ko leen ndànk ne ko lii kat man bokku ci samay jëfandiku. man buñ tasee nuyu ma rek nga dem. buy sa jabar nag amu leen frontière. waaw wallaay ndeysaan. amu leen frontière loolu nit ki moo koy dogu. léegi nag am na nag foo muy xewee moom dañuy dal ci sa kaw. waaw man bu yàggul gis naa benn xale bu jigéen bu am na ci sport yi. bi mu ñëwee dafa war a ne moom du nuyu xale bu góor bi. ñu ne foog nga jox ko loxo dañ ko éliminer. mu dem yoonam. waaw parce que jullit la. mu ñu ne ko da nga ko mu ne man du ma ko nuyu sama diine mayu ma ko. dëgg xale jigéen moo ko waaw moo ko. xale jigéen am na parce que waaw ñu ne ko kon doo bokk mu ne. bu waaw kenn du jënd yàlla kii. waaw bu yeboo dem yoonam. waaw parce que yonent bi nee na ku bàyyi dara ngir yàlla. yàlla dina ko gën. lu gën walaay man taraka shay'an lillahi abdalahu la xayran min. loolu yonent bi moo ko sallallahu alayhi wa sallam. waaw dañ ko tàmm rek. dafa tàmm ak it di dëggalal ñi nekkul ci dara. seen liñ nekk. waaw ba ci dafa am yoo xam ne. nit ki yoonam nekku ci. waaw sa diine. ngay yem. masla bi nga xam ne nag lislaam may na ko ak ñeneen ñi nga xam duñu ay jullit. nga jëfandikoo ko. wante jarul nga leen di dëggalal. wala di leen di neexalal yoo xam ne yow da nga ci am bakkaar. waaw da nga ci am bakkaar. macha allah macha allah. waaw te téere dañoo téere taalif nañ. diggante jëflante jullit ak ñu dul jullit. waaw irshad ulil albaab soo ko liiree. loolu rek la lay jàngal ci téere boobu. frontière bi nga am diggante ñi am duñu ay jullit. waaw bokk leen diine daal fi nga war a yem. waaw fulla la rek. nit am fulla rek. wallaay waaw wallaay imaam loolu fulla li nga wax nii. daal bu nga nekk ci réunion moo xam lu mu ne ba heure julli jot moom. day jaadu nit ki loolu mu jug dem defi li mu def waat waaw loo fekk baax na. wallaay waaw wante toog ndax boobaa julli fi moom farata la. waaw farata la. te même bu dee lit du wees. waaw du wees. te mën nañ ko jàpp beneen bis mën nañ ko jàpp beneen heure. waaw te yàlla war na mën a jaral. waaw lu nekk nag. waaw ndax même ñi la koy def dañuy issee rek di xool sa pas-pas. di xool dañuy xool. waaw bu ñu xoolee xam ni sa pas-pas dëgërul it ñu kii la. waaw ñu continuer ko. ñu continuer ko surtout rawatina ñoom ñi nga xam ni du farata ci ñoom. waaw seen yoon ñoom dañuy wax rek bu ñu paree dem seen yoon. yow yaa am sa ful ak bopp. xamal ne leen man lii daal mënuma ko jëfandikoo. waaw loolu yaa am fulla bi. macha allah yaa am fulla bi. macha allah waaye maa xam naa ñoo ngi ci catul kii bi. waaw waxtu bi. lanu doon dese mooy lu mel ni jullit la koy yàq. waaw ndax comme que indi nga farata. waaw indi sunna. indi mustahab. mooy indi nga farata loo xam ne bu amul ci julli gi du baax. dëgg la indi nga sunna loo xam ne dafa jaadu nga def ko ci wala boo ko bàyyee. am na loo koy defaree moo koy réparé. indi nga loo xam ni indi def gi mooy li gën. parce que daf lay yokkal ak fay. muy ngëneeli li nga xam ne nag nit ki dañ koo sib. bala ngay indi li yàq julli. loo xam dañ koo sib xam nga sib am na loo xam dañuy bañ ko def. waaw bañ ngay def gi moo gën def gi. dëgg la waaw nit ñi war nañu ràññeet luy sib. waaw boo ko mënee lënkale. li ñu sib ci julli ak li ko yàq ndax xam na lu ñu sib ak li ko yàq moom duñ soree. benn maga ma doon nettali naa ma ku taxaw ci bunt yu nu sib di seen dëkk ban. waaw dëkk bu nu tere. mag mu déggu olof. wax na dëgg. waaw wax na dëgg ndeysaan. waaw wax na dëgg moom li yàq moom sorewuñu. waaw li ñu sib ci julli. bi ci njëpp mooy gestu. gestu boo xam ne xëj na gestu boo sa jëmm ji yëpp. waaw ndax dafa bokk ci sartu julli. istiqbaalu xiblati. waaw mooy jublu xibla. iltifaat boobu. waaw dafay yàq dañ koo sib. am na nu muy mel day yàq julli. mook kii bi tam di julli. gëmm ay bët. waaw taxmiilul ay nay ni. dañ ko sib. walaay ndeysaan. su nekkee ci mazhab Malik la. bisimilah rahmaani rahim ñoom. dañ ko sib. ci julli farata.
waaw mook a'uuzu billahi mina shaytaani rajim dañ leen sib ñoom ñaar nag dinañ dagan ci julli naafila léegi nag foofu am na ute waaw am na ñoo xam ne ñu ngi ci mazhab Malik sib nañ ko wante biñ gisee ne yonent dafa wax alayhi salaatu wasalaam ci fooraay bismillahi rahmaani rahim waaw ñu bëgg a génn ci ute boobu dañ koy jàng ci suuf d'accord waaw bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin waaw loolu dégg naa imaam yu bëri wante jàng ko moo gën mooy ñoom ñaar nag dinañ dagan ci naafila beneen bi nga xam ne dañ ko sib mooy di julli sa poos yi yaa ngi ci dugal loo xam ne mën na occuper sa xel yaa ngi koy xalaat xëy na xaalis boo def ci poos la waaw yaa ngi làmb di seet ndax mu ngi fi wala sax loo xam ne benn kayit la rek maanaam sax muy passeport moom visa heure bu ne la yaa ngi ci julli wala yaa ngi nemmee ko ndax mu ngi fi xam nga loolu tam dañ koy sib moo xam nag ci gémmiñ la nekk waaw moo xam ci poos la nekk loolu borom mursi sax andi na ko dañ ko sib ak it lu mel ni di julli di xalaat lu ëpp ci mbiru àdduna yaa ngi julli yaa ngi xalaat daal ma ne dossier bi moo ko déposé waaw ñu ma wax maanaam yaa ngi julli wante sa xel mi yëpp mu ngi ci rendez-vous bi ñu la jox 2h30 wallaay ndeysaan teew yaa ngi julli 2h maanaam di xalaat ci mbiru àdduna ba mu ëpp yii mooy yi gën a not te muy nekk luñ sib ci julli nga xam ne dafay mus jox wàññi yoolu julli ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam la wax ne li nga xelu ci julli moom lañ lay fay waaw li nga xelu waaw bi ngay julli sa xel ci lim nekk yaa ngi nekk ci rakka bu njëkk sa xel a ngi fi yaa ngi nekk rakka ñaar sa xel a ngi fi yaa ngi sujjóot sa xel a ngi ci sujjóot bi loolu lañ xelu nga ko loolu lañ lay fay wante bu nekkee bi ngay sujjóot sa xel a ngi ci ambassade ba waaw man sama dossier bi fàtte woon naa ne joxuma la NINEA bi ndeysaan parce que dañ ma may visa ndeysaan loolu kenn du la ko fay li nga xam ne dañoo lëkkoo boo dëddoo xibla julli bi dafa yàqu soo julli tey masalan indi kemmu rakkaa yi double ko julli bi dafa yàqu sooy moo la julli suba nga def ñeenti rakkaa julli bi yàqu na boo ko dugal te day yàqu waaw boo ko doublé dafa yàqu sujjóot mënu ko defar déedéet day yàqu complètement même bu doon tisbaar sax waaw moom boo ko doublé rek waaw ne ñeent la da nga juumoo yëpp day yàqu di wax ci julli wax daf koy yàq julli wax daf koy yàq dañuy wax na ngay julli tam fàttaliku benn farata bu la rëccoon farata boobu nga nekkoon yàqu na wallaay man julli moon suba fekk yaa ngi ci tisbaar nee na boobu yàqu na julli bi nga nekk lay daal di yàqu bi nga nekk daal di yàqu la waaw julli daal bon yooyu moo la nga julli ba mu yàgg njàpp li nga yoroon rëcc da ngay génn su nekkoon yaa dem imam bi da ngay génn jiital keneen kooku bokk na ci fi muy imam buy yéene kooku dafay yéene mottali julli bi waaw ci imam yi yéene comme juma imam buy yéene juma imam boo xam ne dañ ko wutal de imam boo xam ne dafay def jamu dina jamu te ci jamono màkk lay am waaw diggante tisbaar ak takkusaan wala timis ak gee imam boobu tam dana ak imam boo xam ne dafay jiite juma wala koo xam ne dañ ko utal imam boo xam ne tam dafay jiite mooy jamono salaatul xawf waaw kooku tam ñeenti imaam yi ñooy jiite comme ñooy yéene seen imaamatu jiite julli bi imaam boobu doon julli ba mu yàgg njàppam rëcc xam ne dafay taf nii génn am kum dugal kooku dafay kii kon lii mooy gën a not imaam yow leeral nga li nga doon wax ni comme même ñi war a dar imaam ay jànkat la war a waaw fi ne bu dee ku jàngul ku mel ni man xamul ni bu dikkee pour wuta moom dafa war a waaw yéene waaw bu dee ku déggul fiq moom mën na ñëw rek continuer du ko mën waaw war a xam dafa war a jàngaat fatiha fi mu yem da waroon na xam fi bi mu jokkee daal lan moo ko war waaw loolu yëpp day am ndax julli waaw dafay yàq yi daal mooy yi gën a not tey yàq julli waaw wax dëddu xibla double rakkaa yi nga waroon def ba mu ëpp ak it sàgganee sax julli di julli boole ci ay fo yoo xam ne wax ci julli dafa yàqu waaw dafa yàqu waaw yàqu julli masha Allah xam naa leçon yi jeexul mais liñ amoon ci waxtu yi moo jeex waaw dëgg la ñoo ngi jéem a taxaw foofu waaw incha allah ba yàlla indiwaat nu ñu ñëw ci jullig wàññi de jullig wàññi ba ci naka la ni booleeg julli waaw
ak ku am waxtu yu bari war koo fekk yëpp incha allah bu neex yàlla sëñ Atou macha allah xam-xam yi leer na am na solo dal na bu ko defee li nu mayn ci waxtu ñoo ngi ni wax ni jeex na moom daal di tàggatoo rek sant ñi doon seetaan sant imaam it ñu tàggatoo ba yàlla indiwaat ñu incha allah macha allah alhamdulilah rabbil alamin di ñaan bërëb bi yal na fi yàlla def barke allahumma amin imaam Ndaw yal na ko yàlla yal na yàlla yokku fan bi allahumma amin ya rabbal alamin barke njaboot gi amin saa su it yal na yàlla defal jàmm baax allahumma amin yàlla boole ni ko borom bërëb bi tam yal na ko yàlla yokku ñi fi daan seen doole allahumma amin barke Mawlana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam sant yàlla bu baax di julli sant yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sant suñu ñaari waajur bu baax di sant suñu mbokk yëpp di sant suñu dëkkandoo yëpp di sant waaw kam xam ni fii laa juddoo waaw di si jiital benn kilifa bu nekk Wakaam bu ñuy wax Papa Ndoro Gueye waaw bokk si dignitaire Wakaam yi waaw di gërëm tam soxnam tam ay tundooy ak mag yi ma fay dajale yëpp si kër gi ñoom Pape Khalifa ñoom Pape Ousseynou ñoom El Hadj Demba Gueye ñoom ñëpp ak ñoom Pape Tanor ak ñi nga xam ne ñoo ñu jiitu ñun ñëpp ñu leen di gërëm bu baax di leen sant bu baax waaw di gën a ñaan yàlla rek yàlla defal ñu sutura defal ñu barke maa ngi gërëm mbindeef yàlla yëpp daal waaw maa ngi gërëm mbindeef yàlla yëpp macha allah alhamdulilah waaw macha allah Atou yal na yàlla fay yow it jaajëf amoo morom ci sa taxawaay sa pasteefu xam-xam bu leer bi ànd ak dal ak ni nga ko joxee mu am solo lool yal na yàlla barkeel bu ko defee imaam yow it tàggatoo bu dul jeex rek waaw dëgg la joxaat dégg daje nit ñi rek ajuma bi di ñëw incha allah bu neexee yàlla waaw ñu ngi sant wax alhamdulilah di gërëm ñi ñu doon seetaan lépp loo xam ne juum nañ ko fi yal nañu ko yàlla jéggal lépp loo xam ne noonu la yal na ko yàlla diisalee suñu balance su xasanaat fi dunya wa axira lépp loo xam ne noonu la yal na nag njot ci safara ci ñun yal nañu yàlla umpale mbooloom xeetu mbugal yi mu am jéggal ñu nim jéggalee waa Badar defal ñu ko defal ko jullit yëpp dimbale ñu nim dimbalee yoom mbooloom yonent yi ba ñu mëtal li nga xam ne moom la leen santoon yal nañu yàlla may ngërmandeem may ñu lim may yonent yi mooy barke yal na yàlla may ñu barke ba fépp fuñ jaar ñu xam ne ñun jaar nañ fa te yàlla defal nañu barke maa ngi seet sama waa kër yëpp waaw Fatou laala mi ma àndal Adja Marème Aysatu Mu Kalsum Taaxa sama waa kër yëpp Zahra ñu nekk bitim réew Aliou ak Mariama ma xam ne mu ngi nekk fii mook borom këram Momar ak Sukay ñoom ñëpp maa ngi di ñaanal yàlla barkeel njabootu jullit yëpp allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sallam macha allah imam yal na saa borom doole guddal fan yi yokk wér gi dëgëral taxawaay bi barke sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam seen émission xam sa diine la woon mi ngi doon amee fii ci Jama TV ñoo ko ànd nag suñu mbokk bi di sëñ Atou Fall dëkk fii ci Wakaam di ko baax di ko dal ànd koog moom it imaamul akbar muy imaam Serigne Mouhamadou Moustapha Ndaw ca waagu ñaay moom it nga xam ni miin ngeen ko yàgg ngeen ko gis tey moo leen indi leen julleeg la ca aju farata yaag sunne moom la leen doon leeral jox leen dig daje nag ajuma bi di ñëw ci julli kañ la nit ki wàññee julli ñaata kilomètre lay dox ak ci ban tukki sax ci la war a wàññee julli ak kañ la nit ki am droit boole ñaari heures yi julli incha allah bu neex yàlla mi ngi leen koy dox dig daje sëñ Atou mooy moo ànd nag yéen indi na fa faratey njàpp sunnay njàppoog la ci aju ak la koy yàq lépp macha allah bu ko defee ñoo ngi nuyuwaat borom kër gi muy sëñ Wuri di ko ziyaara di ko jox wàccu waayam di nuyu mboolem jul in jàkkaarloo loon comme ni ko imaam waxee lépp lu ci jub ci sunu borom la lu dul noonu matt di doomu aadama la di nuyu benn mbokk nag benn wërlëre muy sëñ Assane Jaxate ci cité Alaaji Malick ci monument ñoo ngi koy nuyu di ko jox wàccu waayam di ko ziyaara di nuyu waa këram ak ci doomam di wax in uridu ila al islaaha mastata'tum wa ma tawfiqi illa billah wa aleykum salaam wa rahmatullah